فسورة إبراهيم تبقي تذكرا إذا أبى للمولى علي وتفكرا متى دفنوني في تراب تحدثوا. الحمد لله على الإطلاق والعبد لله قديم الباقي. الحمد لله الذي آقى بين الأرواح والأرواح وألف بينها قبل ظهور الأشباح. وعلمنا على لسان نبينا أن الأرواح جنود مجندة فما تعرف منها ائتلف وما تناكر منها اختلف. والصلاة والسلام ضعف أفراد الزمان من إله الخلق تترى دون قيد من زمان. والصلاة والسلام في تصاريف الأواني من زوات ذات تترى نحوتها ما كفاني. ñu ngi sant yàlla di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam di wax jërëjëfe Seydina Muhammad jërëjëfe Cheikh Tidiane jërëjëfe Mawlana Cheikh Ibrahim jërëjëfe Mawlana Cheikhul Khayri. ñu ngi sant yàlla di ndokkeel jaamu yàlla yi teew ci jotaay bi yëpp ak ñi ñuy déglu fu ñu mënti nekk ci àddina. jotaay bi passé tàmbali woon nañ saarikum man taraqat himmamum ila ilmi asraril kawni nga xam ne bàyyeen ko wax ca ngoonu gàmmu wax jaa nga tàmbalee inna mustaqbala kulla watanin innama yatawaqafu ala shababi inna mustaqbala kulla watanin bàyyi nee na avenir réew mu nekk innama yatawaqafu ala shababi mu ngi taxaw ci ay ndawam la ala kulli subbaan bala ala subbaanil musaqafin zawil axlaaqil xamida wal himmamil aliya nekku ndaw mu nekk waaye ndaw boo xam dafa am jikko yuñ sant waaye dafa am itte yu kawe. wa ama shaab aw wa ama shabaab bila saqaafa wala axlaaq ka garsin bila thamarin. ndaw loo xam ne amul saqaafa muy culture amul axlaaq muy jikko yu baax dafa mel ni njëmbat boo xam ne meññiru wala garab gu sax boo xam ne amut meññet. fa jiddu wajtahidu fi taxsil al ilmi laysa ilm al faraidi wa nawafil fa xasbun wa laysa ilm al xisaab fa xasbun wa laysa ilm al luga wa naxwu wa sarfu wal balaaga bi furuiha fa xasbun walakin saariku man taraqat himmamum ila ilmi asrar al kawni qala taala qul unzuru maza fi samawati wal ardi aydan awalam yansuru fi malakuti samawati wal ardi. lii mooy ci tënk lii moo nekk ca lettre ba ci ngoonu gàmmu arabisants yi def seen discours ba pare bàyyi wax leen ne yéen a ngi gëstu xam-xamu shariatu nag waaye nag am na beneen xam-xam boo xam ne moom lañu tuddee asraarul kawni. loolu tax mu ne leen gannaaw bu mu leen ndokkalee ci discours yi mu ne leen saariku man taraqat na ngeen bokk ci mbooloo mi nga xamee ne seen yitte yëkkatiku na taraqat himmamuhum. jaamu yàlla bii nag firéem bu njëkk daf ne man taraqat mooy koo xam ne waaye baat bi firiwut man du man ak mbooloo waaye du man ak kenn waaye man ak mbooloo la. li koy firndeel nag mooy xarine bi ci tegu mooy taraqat himmamuhum. kon saariku bokk leen man ci mbooloo mi nga xam ne taraqat yëkkatiku ne himmamuhum seen itte ila ilmi asaril kawni
léegi nag mbokk mi comme dafay dégg tëll rek na matt ga damu na mu dégg wax ji ne fii nag moom war naa fi mën a jaar oote ndax xam nga taalibe Baay yi bañ commencé jàng waxu Baay yàggul naar yi ñoo daan xuus ci waxu Baay gaa yi nàmp ci seex dugal waxu Baay Sénégal nii la mbir mi demee comme ni tubaab yi di jëlee suñuy yenn mbir yi di ko yóbbu di ko defaraat indiwaat noonu la naar yi jëlee waxu Baay yi génnee ko réew mi jëfandikoo ko defar ko ba mu baax ñu dugalaat ko ci réew mi ci buntab kan Mawlana Cheikhul Khayri moo tax waa ji day faral di wax ne ñun ñoo valoriser doomi Baay yi juum nga da nga naan sama sëriñ moo valoriser doomi Baay waaye ku mànduwut ñàkk màndu baaxut su ko defee nag ki valoriser waxu Baay yi mooy baayam bi muy wax ne ki muy wax ne mooy baayam moo valoriser waxu Cheikh Ibrahim te boo ñëwee Sénégal nga gis taalibe Cheikh Xëy di wax bayti Baay bu mu la yem dugal gànnaar xale naar yi jigéen yi dañuy tëri diwaan di ko toggee añ tëri laa wax de tëri waaw dañ koy tëri ñoom waxuma la jël benn bayti fii jël benn bayti fii jël benn bayti fii ñoom dañ koy tëri dañuy jël xasida bi yëpp mokkal ko di ko tëri kon nag ñu ngi sant yàlla ci loolu léegi nag Baay mu ne bokk nañ ci mbooloo mi nga xamee ne seen yitte dafa yëkkatu ñu dem pour uti xam-xamu asaaru kaw ni joxe ñaari aaya nag waaye waa ji bi mu ñëwee dafa bàyyi ñaari aaya yooyu dem jël beneen aaya ak beneen waxu Cheikh Tidiane beneen aaya bi mooy ban sa nurim ayatina fil afaq te Baay bi mu indee wax ji indiwul aaya boobu beneen waxu Cheikh Tidiane mooy ban mooy fa inna fi haqiqati kulli aarif ihaatatu bi jameel malaayka bi jameel mawjudaat aw kama xaala ñu ne ko fan la départ yow Cheikh Tidiane mu ne min al arshi ila al farsi te fars mooy taxta sara Cheikh Tidiane bu ne xaqiqaab aarif bu nekk dafay peeg mboolem malaaka yi ak mboolem mbindeef yi moom nag mënta firi wax ja mu foog ne Cheikh Tidiane daa ne aarif dafay peeg yàlla ak ay xaqaayiqam peeg yenentu ak ay xaqaayiqam peeg Cheikh Tidiane ak ay xaqaayiqam peeg Cheikh Ibrahim ak say ay xaqaayiqam fekk Cheikh Tidiane waxul loolu aarif bi dafay peeg malaaka yi ci mbindeef yi lañ bokk dafay peeg mboolem mawjudaat mboolem lu am ñu ne ko li am loo si jublu ndax yàlla am na taxaqu la yenentu am na taxaqu la Cheikh Tidiane am na xaqu la Cheikh Ibrahim am na xaqu la Cheikhul Xayri am na xaqu la ndax Cheikh Tidiane li nga si jublu mu ne déedéet minal arsi ilal farsi la ko déparé aras ba fars ba taxta sara loolu laa wax ne nit ki daf koy peeg waaye waxuma ne nit ki dafay peeg yàlla ak ay xadaraatam yenentu ak xadaraatam Cheikh Tidiane xadaraatam Cheikh Ibrahim xadaraatam Cheikhul Xayri xadaraat bal nit ki yàlla daf koy peeg muhiitun bi kulli shay yàlla mooy peeg mbindeef yi waaye mbindeef du peeg yàlla moo tax Baay mu ne atallubu min haadi samsu bahaahu ahaatal wara fal ayna laysa fahaahu ana huwa ana huwa huwa ana huwa ana hu ana huwa ana huwa huwa ana hu ana hu falam yakun gayra fan fi xayra wa innama tawahamta taadaadan wa laysa siwaahu walaw buxtu ma indi min asirin yakfuru ilahan siraaya aw yaraw ni ana hu li ma soxla ci bayti mooy ahaatal wara yàlla dafa peeg mbindeef bi du mbindeef bi mooy peeg yàlla sufiyanke yi ne taxsabu annaka jurmun saqim annaka jurmun saqiir wa fiika intawa alamul akbar njortu nga ne sa jëmm ji dafa tuuti te ci yow lañ lem alamul akbar léegi nag su fekkee ne alamul akbar dañ ko lem ci jëmmi nit kon su boobaa nit mooy alamul akbar waaye alamul akbar du alamul akbar alamul asqar la moo tax Baay mu ne borom xam-xam yi dañ ne alamul akbar mooy afaax yi mu ne déedéet afaax yi mooy alamul asqar alamul akbar mooy nit te bayte ba ñuy utiliser bayte boobu sa gàggante na leen wa fiika intawa alamul akbar kon lañ waroon a wax mooy wa fiika intawa alamul asqar
ndax bu fekkee ne alamul akbar moom lañ leb ci jëmm ju ndaw ji kon jëmm ju ndaw ji mooy alamul akbar jëmm ju mag ji mooy alamul asxar ci kuy gisee biir waxuma kuy gisee biti nag kuy gisee biti nag moom lii mooy mag ci yow lii jëmmi nit mooy ndaw ci yow léegi nag su ko defee jaamu yàlla bi gaawantu au lieu que sax mu dem aras mu xaw a rafet dem taxta sara mu xaw a rafet moom mu dem asamaan suuf jaww léegi nag su ko defee mu ne kawnu mooy yàlla bàyyi na ko kawnu du yàlla kawnu mooy kiiraay bi dox diggante jaam bi ak yàlla wal insaan yuridul wusul ila Allah wa baynahu wa bayna laay hijab wa hadal hijab bàyyi na kayfa mati lahu wa zal kawnu turran min sanaaw naka laay teggee ki nga xamee ne kawnu bi yëpp mu ngi bàyyi ko ci leeram kon yàlla ci leer yonent la bàyyi ko nit ñi ne xamuñ ko xam yàlla ak ku bëri wax borom xam-xam bi dañuy wax ne ayu lisaanin ma sidqin xayrun min fasaati mal baatin làmmañ bu lott borom ne ci dëgg làmmañ bu lott ba borom mënta wax te ne ci dëgg moo gën ko fasaa toog ci neen moom fasaa nag am nañu fasaa waaye problème mooy dañoo toog ci neen kon nangul nañ leen fasaatu gi waaye toog ci neen gi rek ko yàq léegi nag mu toog ci néegam xalaat ne lii daal xaarama gaawantu ndax wax bii moom siwagut ci faydu bi kon xaarama gaawantu créé ummaat léegi nag ñu ne ko waa ummaat bi lan la mu ne kawnu mooy yàlla asamaan mooy yàqatu muhammadiya suuf mooy yàqatu ahmadiya jaww mooy yàqatu xilaaf bàyyi nee na xaq bu ne am na xaqaay kon damay génne xaqaayiqu asamaan xaqaayiqu suuf xaqaayiqu jaww xadara bu ne am na xadaraat mu ne damay génne xadaraatu asamaan xadaraatu suuf xadaraatu jaww xadaraatu kawnu moom da koo fàtte xadaraatu kaw xam naa ma fàttali ko rek mu jéem caa ñëw léegi nag ci tënk ñu ne ko xadaraatu kawnu lan ak lan la xadaraatu asamaan boog parce que comme dox na nubu wilaaya xilaafa léegi mbir mi yëpp da koy tënk si ñett yàqu rek mu àqatu Muhammadee àqatu nubu ak xadaraatam àqatu wilaaya ak xadaraatam àqatu xilaafa ak xadaraatam te xaqaayiq ëpp na ñeent xadaraat yi ëpp na ñett kon nag su ko defee kon xadaraat yi juróom la benn bu nekk am xadaraat muy 30 loolu léegi loolu leer na ci bopp ñëpp nag xanaa léegi dañ koy yebalaa rek mu demaat seeti kawnu lan moo war a génnee muy xadaraatu kawnu bu ca boole asamaan nag na asamaan àqatu Muhammadiya la boru caa mën a bokk nag na àqatu Muhammadiya bokk ci xaqaayiq yàlla kon bu ko ca boole bu ca boole àqatu Ahmadiya di suuf bi nga wax bu ca boole jaww bu ca boole taxta sara li ci gën a yéeme nag am na ko tudd taxta sara ci seen biir waaye ba léegi taxul ñu xam taxta sara ah kon baxu tëbbi xurbin waktatamta fa yaa ajaban min baatin wa zahir fa xurbuka xurbun xurbu xayruka boxdu fa yaa ajaban min baatinin wa huwa zahir kon taxta sara waxal ak ñoom léegi nag su ko defee mu ne xadaraatu asamaan daa xëtu Muhammadee day am xadaraat léegi nee naa xëtu Muhammadee mooy asamaan léegi nag ñu ne ko asamaan xadaraatu asamaan lan la parce que xaqatu Muhammadee mooy am xadaraat kon xaqatu Muhammadee bokkut ci lim am Malik dafa am ak mamluk ki moom ak lam moom suñ ne li kulli xaqin xaqaayiq li kulli xaqin la xaqaayiq xaq bu ne dafay am xaqaayiq li kulli xaqin lahu xaqaayiq xaq bu ne dafay am xaqaayiq léegi nag kon su ko defee kon na xaqatu Muhammadee dafa am xaqaayiq soo ne xaqatu Muhammadee mooy asamaan ñu ne la léegi xaqaayiqu asamaan lan la nga ne asamaan loolu buñ ne la dof bul mer parce que calcul bi ni ngay calculer baaxut ñeenti nit a ngi nii wala juróomi nit nii ku nekk am na juróomi doom ñu ne Moussa moom lan mooy juróomi doom taawam mooy kan mu ne mooy Moussa ñu ne la Moodu moom taawam mooy kan mu ne mooy Moodu Insa moom taawam mooy kan mu ne Insa Omar moom taawam mooy kan mu ne Omar Ibrahim taawam mooy kan mu ne Ibrahim xam nga ne lii buñ ne la dof nga saagawuñ la de léegi ñu déglu Cheikh Ibrahim mu ne faarkaanul insaan arba tusiru ila xayq arba wa kullu xaqat laa xam sa dara
ñu ne ko fa arkaanu insaan lan ak lana mu ne fa arkaanu insaan yaddaahu wa rijlaahu arkaanu insaan mooy ñaari loxoom ñaari tànkam benn bu ci nekk dégg nga lii mooy arkaanu insaan benn bu ci nekk am na juróom waa léegi nag loxo bi ana juróomam ndax loxo ngay déparé doo déparé loxo da ngay def da ngay indi juróomi baaraam asaabiul yeddi baaraami loxo yi déglul bu baax de baaraami loxo yi maa ngi ko dégg ne comme dégg na ne olof day wax baaraamu ndey mu foog ne baaraam bi moo jur yi xaati na mu dakk kurfeñ bi dóor ne mooy saat ma ne ko sama waa ji jàmbaar nga su ko defee mbir mi yëpp dafay tënku ci xel baaraamu ndey bii ak yeneen baaraam yëpp loxo mooy seen ndey olof a wax baaraamu ndey nag ndax olof dafa juum wala juumut waaye ndax arab moo wax baaraamu ndey kon loolu dafa jar a bàyyi xel baaraam yi yëpp nag fu ñu sax su fekkoon baaraam bi mooy seen ndey yeneen baaraam yi fii la ñuy sax lu ko waral mooy mënu indi xaqu bi ak xaqaayiqam mënu indi xaqu bi ak xadaraatam problème bi lii rekk la waaye du tere nag bàyyi ne xaq bu ne am na xaqaayiq comme niñ ko waxee wala bàyyi ne xadara bu ne am na xadaraat ba pare nag misaal ko ci nit xanaa yow doo nit kon su bàyyi ne juróomi ponk ndax danga ciy boole baaraam déedéet da ngay jël ñaari loxo ñaari tànk léegi nag ponk bu ne ci biiram am na juróom su ko defee loxo ndeyjoor am na juróom ak loxo ndeyjoor muy juróom benn loxo bi ponk la waaye ci biiram am na juróomi ponk loxo càmmoñ ponk la ci biiram am na juróom tànk ndeyjoor ponk la ci biiram am na juróom tànk càmmoñ ponk la ci biiram am na juróom ñu ne ko bàyyi ndax mbir yi fii la yem mu ne déedéet waxada surax si bopp it am na xadaraat lii nag gaa yi nag bopp moo leen riir te nag bopp moom soo ko daggee rek ñàkk nit man ngaa dagg loxo nit continuer dund nga dagg loxo càmmoñ mu continuer dund nga dagg tànk ndeyjoor mu continuer dund nga dagg tànk càmmoñ mu continuer dund waaye nag bopp soo ko daggee c'est fini kon ku weddi xadara naa soo daggal sa bopp su ko defee nag maa ngi ko dégg mu yokk kazaalika nay li xam sa bayti boobu déggoo ko su fekkee gis nga juróomi ñeent xam sa biir bayti bi waaye fu mu taxaw naan am naa juróom xam nga ne loxo ndeyjoor mu ngi branché wu ca bopp loxo càmmoñ fu mu branché wu sa bopp tànk ndeyjoor fu mu branché wu tànk càmmoñ fu mu branché wu nii la xaqaayiq branché wu ca naasut moo tax Ibrahima Diouf ne bi Baay waxee ne saleetu suba bi Kuufa wa saleetu zuhra bi Makka wa saleetu asr bi Faas wa saleetu maghrib bi Medina Baay noppi julee naa suba Kuufa julee naa tusubaar dégg nga Makka julee naa takkusaan Faas julee naa timis Medina Baay noppi Ibrahima Diouf ne alamul mustawan fala baraama doon julee gaye fajar xar mu jiite naa sor sidi baraham alamul mustawan fala baraham doon jullee gaye fajar xar mu jiite naa sor sidi baraham alamul mustawan fala baraham doon jullee gaye fajar xar mu jiite naa sor sidi baraham alamul mustawan fala baraham doon jullee gaye fajar xar mu jiite naa sor sidi baraham kon gaye mooy képp naa sóot boo ko julliw rek sa juróomi waxtu matul kon ku weddi naa sóot daggal sa bopp ku weddi naa sóot daggal sa baaraam benn baaraam ci loxo ku weddi naa sóot daggal sa baaraam benn baaraam ca loxo càmmoñ ku weddi naa sóot daggal sa benn baaraam ci tànk ndeyjoor ku weddi naa sóot daggal sa beneen baaraam ci tànk càmmoñ moo tax ku weddi naa sóot ne ko daggal mi ci sa baaraam yi benn ñu soog a waxtaan képp ku weddi naa sóot wax ko loolu kon nag moo tax Baay bi muy dawal xadara di ca Jawaahir Rasaa'il sa ñetteel la Jawaahir Rasaa'il dana dégg naa ngeen wax ne sama taalibe mooy ndam lu fees ak ñetti mbootu xadaraat naam wante kan ci yéen mooy sama taalibe kon li war ci taalibe mooy mu daw ba egg ci man bu egsee ci man fu mu jëm mu ne ila cheikh waxu ila suyuux de
lu mu wax ila cheikh ñu naan naasoo ko ñëpp ko bokk bàyyi da waxul loolu bàyyi ila cheikh la wax ila cheikh ala mini maqam wa maqama nafsul katmi huwa cheikhul akbar ila jamia ma taqaddama loolu la bàyyi wax de huwa cheikh waxu suyux de waaye mu ne nag lii ma wax man bàyyi diis na waaye am na ay muqaddam yu ne ci fayda bi ñoo xam ne jubuñ buñ jotee ci wax ji dañ naan affaire bi ci bàyyi la yam bu leen dem bàyyi mu ne ñooñu ay saay-saay lañ yal na yàlla yërëm leen ba duwaañ yooyu buñ leen jàpp wala agresseur yooyu buñ leen addu kalfe dañuy addu kalfe sa mbëggeel ci yàlla addu kalfe sa dëggu ci yàlla addu kalfe sa utam yokk ci yàlla fii am na ay agresseur de yoo xam ne ay lijaasa lay am dañuy sol mbaxana yu rafet yar seen karaw di dox doxu pay bi di sol daal pay bi di jënd ci manto yi tafay ay addu kalfe lañ ay agresseur lañ ñu ne ko bàyyi bindal mu ne wa kasiran min al mudda'ina saddan naas an sabilillah lu ko waral bi adamil istiqaam jubuñ loo tax nag ci zaman bi ñu toll dañ lay bàyyi mu ne xamal dëgg soog a xam ñi jàpp ci dëgg gis nga nit bu xamul dëgg du ràññee ñi ne ci dëgg ak ñu rekk ci dëgg moo tax xadara bii dañ lay xamal dëgg ba nga xàmmee gaa yi ne ci dëgg ak gaa yi nekkul ci dëgg moo tax gaa yi néew ci dëgg dañuy mer foo leen fekk dañuy mer foo leen fekk ñu ngi def coalition nañ ko xeex ay bàyyi point nag lu nekk ñu ngi koy def parce que newuñ ci dëgg te ci fayda bi lañuy business te bàyyi dundaluñ ko dañ koy dundee nit ñi liñ foog nag mooy liggéeyal bàyyi mooy dajale xaalis yóbbu Medina ah loolu du liggéeyal bàyyi de loolu du liggéeyal bàyyi loolu liggéeyal njabootu bàyyi la bàyyi moom ku koy liggéeyal ci diine ji nga koy liggéeyal Cheikh Tidiane ku koy liggéeyal ci diine ji nga koy liggéeyal Cheikh Ibrahim ku koy liggéeyal yonentu ku koy liggéeyal ci diine ji nga koy liggéey waaye loo am joxal sama doom rek lu la neex def loolu amul ci diina amul de kon loolu su ko defee ñu bàyyi ko xel bàyyi na waxadatu raxsi fii chamm wa zawqu wa samm wal basaru wal kalaam muy ñaata muy juróom ak raxsu muy ñaata juróom benn léegi nag 6 fois 5 ñaata la 30 kon doomu adama ci biiteem am na 30 am na yeneen yu ne ci biir nag yoo xam ne bàyyi continué na boo ko boolee da nga am 50 wala 55 te am na boo koy dawalee da nga dem ba am 1000 xadaraat mais loolu moom jarul laal comme gars yi mënuñoo egg ci juróomi xadaraat boobu moom na yem suñ biir rek léegi nag waa ji mu ñëw ne asamaan xaawootu asamaan mooy asamaan dégg nga xaawootu asamaan mooy asamaan laawootu asamaan mooy biddiw jabootu asamaan mooy weer malakootu asamaan mooy jant naasootu asamaan mooy ngelaw kon loolu jeex na léegi xaawootu suuf mooy suuf laawootu suuf mooy ngelaw jabarootu suuf mooy garab malakootu suuf mooy doj naasootu suuf mooy guddi xaawatu jaww mooy jaww laawatu jaww mooy guddi jabarootu jaww mooy bëccëg malakootu jaww mooy bés naasootu jaww mooy ndox ma léegi nag su ko defee ndox moom ñoom ndox lañ def taxta sara waaw taxta sara moom bokk ci jaww di ah taxta sara moom élément wu boppam lahu maa fi samawati wa maa fil ardi wa maa baynahuma wa maa taxta sara ah léegi nag su ko defee gannaaw buñ dawalee lii nag ba doxal ko ci biir taalibe bañ gëm ko ñu ne sa nuuri ayatina ndax bàyyi nee na maarifatan zawqiyatan shuhudiyatan yaaniya xam-xam boo xam ne xam-xamu yàlla boo xam da nga koy mos ba pare janoog moom ayaaniyatan comme na xam nag foo ne ayaaniya mu foo ne janoog bët la waaye bii du janoog bëtu xol la bàyyi mu ne boo déggee kiiraay yëpp yaral ilaa bi ayni qalbi baatinatan da ngay gis yàlla sa bëti xol yàlla duñ ko gis ci bëti bopp de allahu laa yura bil basar bàyyi mu ne yàlla duñ ko gis ci bëti bopp léegi nag comme moom ayaan dafa dégg ayaan mooy jàkkaarloo rek te ayaam lam ca xamoon ca ba muy nekk am mooy jàkkaarloo bët mu ne kon affaire yi dañ koy gis ak bët su ko defee njëkkalante nag bàyyi nee na sa nurim ayaatuna fil afaq wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annal haqq mu départ foofu danañ leen wan suñ kaawteef ci gox yi ak seen bopp mu ne kaawteef ci gox yi mooy kawnu bii ci zahir mooy kawnu asqar léegi nag su ko defee kawnu bi mooy yàlla déedéet loolu gox la di aaya bi dafa indi ñetti mbir ba ñeent sa nurihim muy benn
sa nurihim mooy xalsi nañ leen ay wan ah kon ñay wane muy benn ñay wane sa nurihim muy benn léegi nag ayatina la ñuy wane sa nurihim danañ leen wan ayatina suñuy aaya ak sa nurihim ñañuy wan mu des nag fan lañ leen koy wan fil afaqi ci alamul asqar bii wa fi anfusihim ak ci alamul akbar muy ñaata ah muy ñeent ci tënk kon borom aaya yi ak aaya yi ak afaqi ak anfus muy ñeent léegi nag kon su ko defee soo ne kawnu bi mooy yàlla kawnu bi afaq la waxuñ ne dañ lay wan afaq wala dañ lay wan afaq mooy lan dañ leen wan aaya bi ci afaq bi da ngay gis aaya bi gis afaq bi loolu la alxuraan wax léegi nag dañoo daanu ca firi ba léegi nag su ko defee moo tax ñu daanu ci dégg-dégg bi su fekkoon dégg nañ aaya bi duñ jël kawnu bi def ko yàlla dañ naan la kawnu baa ngi nii yàllaa ngi nii yaral xaq wal xalq fi anin waahid lii nag boo ñëw ci seewul xayri doo ko xam boo ñëw ci seewul xayri doo ko xam nga ne ma diw dem na seewul xayri may na demut jëmu jaa dem mais xol ba demut nga ne ma luy sa dalil mooy ba mu ñëwee dafa ne ñetti sarta la am naka la taari bi di ñëwee ci ëtt sëriñ naan ko ñetti sarta la am yaay joxe sarta wala sëriñ bi joxe sarta mu ne ñetti sarta la am ñu ne ko sarta bu njëkk bi lan la moo koy wax de te li nga xam ne waa ji des naa nekk nit moom def na leen lu man ñaar fukki at du ko nëbbu waaye des naa am xel sëriñ baa ngi toog mu ne ba mu ñëwee dama ne ko dama am ñetti sarta ndax xam-xam bi mën naa ko jël delluwaat ci tarixa ba ma ne woon xam nga ne kon tarixa bi taxu koo jóg ah kooku toppewul sëriñ bi pour topp ko daf koo topp pour jël xam-xamam ba ko moo tax ba mu ko jëlee lu mu def ah ba mu ko jëlee lu mu def moo tax taalibe bu nekk la koy yóbbu kër sëriñam moo ko fay génnee bu dee yàlla ko yóbbu kër sëriñam dana am yàlla te dana toog waaye bu dee intérêt ko yóbbu te xam-xam topp xam-xam bokk te topp borom xam-xam maanaam ñëw ci borom alal ji fekk borom alal jee la yëkkati bokk ta nga ñëw ci borom alal ji fekk yëkkatiwul la alal jee la tax a jóg boobaa da ngay naxaate pour am alal ji jàmm waaye bu dee borom xam-xam aalim dafa am ak ilmu waaye ji nag aalim seexul xayri tax koon jóg waaye xam-xamu seexul xayri moo ko tax a jóg moo tax ba mu ko amee nu mu def dafay daw dem jàmm lu mu jëlee ci seex nëbbu ko ne man maa ko indi man maa valoriser waxu bàyyi man nangam waaye da bés a ngi ñëw wiiri wiiri jaari ndaari kon xam-xam moo ko yëkkati waaye borom xam-xam yëkkati ko bàyyi lu mu wax mu ne laa tafrahan bi an'umin un'im taax wafrax bi man an'ama in aqilta bàyyi mu ne bul bég ci xiwal gi ñu la jox waaye bégal ci këla ko xiwalal soo amee xel moo tax jàmmkat boo gis li ci sa loxo lay wërul la de ku rabbi alam bi man jaa bil huda mu mën a fii dalaali mu bi ngay ñëw rek yàlla xam na ndax njubala indi wala da ngay naxaate ci nit nag buy naxaat day mel ni day naxe fekk boppam lay nax yuqaadiroona llaahu llaziina aamanu wa maa yuqaadiroona illaa anfusahum wa maa yash'uruun nit bu lay nax day foog ne yow lay nax fekk boppam lay nax bu naxaate bi jeexee rek ci boppam lay këf mu ne ndax man xam-xam rek laay wër bugguma dégg xam-xam bu ma xamut ndax mën naa jël xam-xam bi delluwaat fa ma nekkoon nekkaat ci yoon woowu kon yow ndax wëri yoon wu baax la taxoon a ñëw ah wëri yoon wu baax moo ko taxoon ñëw xam naa buy dégg ma wax li nag mu ne supprimer leen vidéo bi ci YouTube bi danañ ko wàccee balaa nga koy supprimer wàccee nañ ko yàgg na jarul supprimer 2011 la ko wax yaakaar naa fekk Seexul Xayri ngi toog mu foog ne mu ngi ci ak ndamam fekk vidéo bii muy wax bokk na ci la koy daaneel mu ne loolu mooy sart bu njëkk ndax taalibe bu ñëwee ci kër sëriñam moom taalibe bu ñëwee ci moom ndax moo koy tegal sarta ah wa tawfiyati fi ma talaqaaw min as-suruti bàyyi mu ne boo ñëwee sëriñ sart yi la sëriñ bi tegal matale ko du sëriñ bi mooy teg sart waaye di yow yaay teg sart
moo tax taalibe bu ñëwee ci man mii ne ma nii laay àndee yow ma ne ko sëriñ bi ngay wër du man yow wëroo sëriñ këriñ ngay wër boo demee ci këriñ yi nag boo leen ko waxee danañ nangu mooy ñi nga xamee ne nit la ñu wut man utuma nit suñu àndee sàtt yi ñuy doxee maa koy teg bàyyi mu ne nii la taalibe di ànd ak sëriñ moo tax Moussa ba mu ñëwee ci xudar def ne ko nii ngay ànd ak man lu ma def bul laajte pourquoi loolu mooy sart bu njëkk bi nee na te xolal sart bi du sart de laajte la waaye moo xamewul sart ak laaj beneen bi mu ne wala ndax mën naa jël xam-xam bi delluwaat fa ma ne woon nëbbu ko du ma ko xamal kenn bu njëkk bi mooy day dem xamal leen ko te du bokk ci tariqa tijaan loolu mooy question bu njëkk waaye moom sart la ko tuddee xamewul sart ak laajte beneen bi mooy wala damay jël xam-xam bi te du ma nekk tijaan dem ca tariqa ba ma ne te du ma xamal kenn noppeeku wala il faut ma ne tijaan ndax lii sart la ah waaye boo doon taalee bu mat doo laajte lii waaye ku juddu matut faaw muy def erreur te du ko xam seex a ngi toog mu ne seex moo wax ne da nga mel ni diw da nga mel ni diw da nga mel ni diw da nga raw ñëpp mu ne seex a wax loo xam nga dafa mel ni diw la wax léegi ba seex demee lu mu waxaat seex moo ne ma da nga raw diw da nga raw diw da nga raw diw ci même vidéo bi danaa leen won vidéo yëpp ngeen gis ngeen dégg ko bi seex toogee ak bi seex demee léegi nag ku am daayira boo xam ne ña ca toog nañ ma baal dañoo mel ni ay dof man ngeen di leen wëlbati di leen dóor ak daane léegi nag su ko defee loolu mooy ñàkk a xam gi léegi nag su ko defee ñu ne yàlla diw moo ñu wan yàlla ci suñ bopp moo ñu wan yàlla ci suñ kawnu bi déedéet wax wan la yàlla sa bopp la daf na la yow yaay yàlla loolu bokkut ak aaya ji wanu la yàlla ci kawnu bi daf na la yow yaay kawnu bi wala yàlla mooy kawnu bi te yow yaay kawnu bi aaya bi lu wax sa nurihim ayaat naa lu mu ca teg fil ci kawnu bi aaya bi waxul ne dañ lay wan ne kawnu bi mooy yàlla dañ lay wan kawnu bi wala yàlla bi ànd ak kawnu bi maa yakunu min najwa salaasa ilaa wa rabi'um wala xamsa ilaa wa sadisahum wala adna min zalika wala aksar ilaa wa maahum ayna ma kaanu alquran nee na ñett ñuy toog di waxtaan di diyaale man yàlla maa leen ñeenteel waxul ne maay ñoom ñooy man de man yàlla maa leen ñeenteel nga ne ko ñeent nag mu ne bokkuma ca maa leen juróomeel nga ne ko juróom nag mu ne bokkuma ca maa leen juróom benneel nga ne ko juróom benneel nag mu ne bokkuma ca maa leen juróomeel wala adna min salika bu dee ñaar maa leen ñetteel bu dee kenn maa ko ñaareel bu fi kenn newul maa fi ne bu dee nag lu ëpp loolu nag lu bëri maa ca tegu rek waaye bokkuma ca kon ku lay won daf lay won nit ki wala yàlla mi ànd ak nit ki wa nahnu aqrabu ilayhi wa fi anfusika afala kon nag du yow yaay yàlla dañ lay wan sa bopp wan la yàlla moo tax bàyyi mu ne ki nga xamee ne ay bëtam dafa neex kataraakut biam pëngut bàyyi mu ne yaral xaq wal xalq fi ana wahid fa naqidaani la yaftariqaani wa qitazal wujud timsa faqat bàyyi mu ne dalay wan yàlla xaqu bi wan la xalqu bi ci benn moment fii anin wahid léegi ñaar yoo xam ne bokkuñ te duñ tàqali ko lu ñuy def ànd fa naqidaani laa yaftariqaani mooy ñaar ñu uutee te duñ tàqale ko kon lu ñuy def ànd rek la ñuy def léegi nag su ko defee ne waaye nag kenn ki moo am pexe ak kattan waaye keneen ki amul pexe amul kattan ñu ne ki amul pexe amul kattan mooy kan mu ne wujud bi wa haqqatu hadal wujud timsaal faqat dëgg-dëgg mbindeef bi estati rek la estati ndax mooy defar boppam ah estati mooy defar boppam yow mbindeef bi estati nga estati na day am borom estati bu pëndee mu faxas bu peinture bi yàqoo mu ñëw peintiraat kon moo tax mu ne waqatazal wujud timsal faqat lakin innal quwwata lillahi jami'an kon loolu alquran la hawla wala quwwata illa billah nit nag dina am pexe waaye du mat dana am kattan waaye du mat waaye nag annal quwwata lillahi jami'an yàlla nag moo am kattan li mag léegi nag yow yaa ngi bokkaale ba pare di waat naan billahi wallahi tallaahi yàlla nit la yow yaa ngi bokkaale ba pare di waat nu mu sant ñu ne ko Njaay fu mu dëkk Dakaaru Njaay
ah loolu ay fo la pays bi dafa am ay fo ba pare waat ne asamaan moo fi jiitu yàlla parce que moom mooy yàlla kon kay yàlla ji bàyyi di jaamu bokk na yàlla ñi ngay jaamu suuf see bi jiitu yàlla yàllaa nga juddoo fan caaxo yàllaa nga juddoo caaxo comme asamaan see juddoo yàlla te yow yaa yàlla ci caaxo nga juddoo kon yàlla caaxo la juddoo kon de abaa yàlla di juddu moom xaw ma kan moo doon yor kawnu bi nag kon da ngay gis ne kii nekkatu taaree bàyyi pas-pasam ci diina yàqu na ba pare ñu ànd dafa bëgg bàyyi koo xam ne weddi na yàlla ñu ne dafa bëgg bàyyi yàlla caaxo la juddoo yàlla amul makaan amul zaman te yow da ngaa juddoo caaxoon at mu jot nga dem caaxo def sa jotaay bàyyi nee na yàlla amul makaan amul zaman summa laylal isra'i fi taraqa bi buraqin fa hada asfal wisali wallo fi sanihi dana fatadalla laysa qurbal makani fa maqali mustahilun fillahi ayna wa kayfa wa zamanun ami wa ay istihali sallallahu alayhi wa sallam Baay mu ne dafa jomb ci yàlla yàlla am bara am makaan ñu dégg ci taaree Baay muqaddama Baay ku ne dafa bëgg Baay mu ne yàlla asamaan ko jiitu yàlla suufa ko fi jiitu te yàlla nit la waat ko te Medina Baay la defee wax ji nag def na ko Medina Baay def na ko Taïba Niassène ci ñaari dëkk Baay Baay ñëw fi pour jàng damu bokkaane mu ñëw ba ci biir Medina Baay defee ko fa ma ne ñun nag ku ko bañun ñun bañ nañ ko ñun parce que ñun ay taalibe Baay pire lañ te ragaluñu xaalis duñuy jënd dara duñu jënd ñun soxla nañ xaalis waaye bu lewut ci yàlla soxla wuñ ko soxla nañ xaalis waaye bu lewut su doon loolu ñu dem ci promotion yi dem ci lobby yi may ay milliards yow saa dee lu mu paase matul 5 millions 5 millions daf ñoo mën a jënd mën a ñoo jënd parce que bàyyi nag moo wax ne bi sëriñ mu xafaa laa yu hëddu binaay léegi nag kon ñu ngi woon ci sanurim ayat naa fil afaq kon aaya bi moom du baax te bàyyi maarifatan zawqi la soo di iyaaniya waxul iyaanul basar iyaanul qalbi la wax iyaanul qalbi dégg nga yàlla dañ koy gis ci bëti xol waaye dañ koy gis ci bëti bët moo tax Cheikh Tiyaan ne wa man xaraqal hujuba kullaha nazara ilayhi bi aynil basira bi aynil basira bàyyi na nag allahu laa yura bil basar kon yàlla dañ ko gis ci bëti bopp gaa yi gis yàlla nag ci bëti bopp maa ngi ñëw ci ñoom waaw loolu am na beneen saison di gaa yi nga xam ne yàlla muñ gis mooy li ñuy jàkkaarloo nii loolu ñoom ñu ngi ñëw si ñoom nañu xaar lii urgence rek la kon ñu ngi woon sa ndiru ayat naa fil afaq lu si topp wa fi anfusim léegi nag ñu ñëw yàlla na dañ lay won suñ kawteef si gox yi ak seen bopp léegi ñu ñëw ci nit mu ne nit mooy yàlla di kawnu bi léegi nag siru nit ki moom mooy yàlla ba tey ruuxu gi mooy yenentu yaram bi mooy Cheikh Tidiane xol bi mooy Baay xam nga léegi day bàyyi nafsu dem jël samu dégg waaye siruru jismu xalbu nafsu lañu war a wala siruru jismu xalbu samu kay ma nga ci jismu wala am bugg a indi lu bees neex na trop waaye indi lu bees tey dëgg nag Ibrahima Diouf nee na bukki bu ñeemu ta sab du jàpp bay gaa yi sikar lañ waaye dëggay dem ca pays ba nag maanaam ku ootewul mën naa am nit ñi duñ la uy si dégg nga waaye nag oote dëgg mooy dem ca pays ba oote neen moom du dem ca pays bi dégg ne ku oote wala uy si rek nga ne xaaral ma oote baax na waaye nag sa oote bu newu ci pays ba du dem bu newu ci dëgg du dem ca pays ba léegi nag siru ruuxu gis mu xalbu nafsu loolu mooy yoon wi de siru ruuxu aqlu xalbu nafsu bàyyi demal ca jooy rosaayil wa ma maqaama sirruhu wa ma maqaama ruuhu wa ma maqaama aqli wa qalbi wa maqaama nafsul katmi
nii la ko bàyyi tegee kon mu andi siru ruuxu gis mu xalbu nafs léegi nag foofu samu la indiwul nafs muy junjum bu njëkk léegi nag kon xam naa léegi kon lii mooy xadaraat yi juróom yi ci nit xam nga kon léegi liñ ko war a laaj léegi mooy xadaraat yi nag comme siru ruuxu la gis mu xalbu samu léegi nag siru moom lan mooy xadaraatam foofu nga njëkk a déparé waaye dafa bàyyi siru ñëw ci ruuxu ñu ne ko ruuxu lan mooy xadaraatu mu ne mooy dund parce que foog na ne dund mooy ruuxu loolu nag problème bu rëy la ci pays bi maanaam dañu foog ne ruuxu du dee yaram mooy dee dañoo juum dee ruuxu ak yaram ñoo ko bokk ruuxu ak yaram bu ñu àndee loolu mooy dund nit ki buñ tàqale ko loolu mooy deexu nit ki ruuxu day fàddu yaram fàddu il faut que ñu xam lan mooy dee mooy séparation ruuxu ak yaram su ko defee ruuxu dellu fam war a dem yaram dellu fam baxee ko lii mooy dee léegi nag foog nañ ne ruuxu mooy dund ruuxu bu nekkul ci yaram du dund nit du am ruuxu dafay nekk ci yaram su ko defee ñu ne dund nit ki tàmbali na buñ tàqale ko xee su ko defee nag ruuxu ñàkk dund yaram ñàkk dund ñu dem xay bu dem barzaq ni la mbir mi demee ñoom ñaan ñëppay dee suñu waree dekki nag ñu roofaat ruuxu ci yaram su ko defee nit taxawaat kon dund nit ki aju ci ruuxu aju ci yaram dafa aju ci àndoo ruuxu ak yaram loolu tamit ñu bàyyi ko xel su ko defee nag ruuxu lan mooy xadaraatam mu ne mooy dund déglu leen baax de ak lan mu ne mooy dégg ñu ne ko waa pourquoi dégg mu ne nit bu amul ruuxu du dégg di waa déglu leen de xanaa nit moom bu amul ruuxu moom dina am loxo de moom bokku ca ruuxu moom te nit bu amul ruuxu loxom du yëngatu dégg wax bi de mu ne kon nit bu amul ruuxu du dégg nit bu amul ruuxu du dox di pourquoi nag dafa kon tànk ci xadaraatu ruuxu ah kon daf koy utiliser daf koy dóoree ca ruuxu parce que ruuxu xamul xadaraatu ruuxu xamu ko lii moo ko indi kon faaw mu ne yaram yow abal ma dégg yaram yow abal ma gis xee yaram abal ma wax yaram yow abal ma jàpp léegi su ko defee mu indi dund dégg gis wax ak jàpp mooy lii te dégg nga léegi nag su ko defee ñu ñëw ci xadaraatu yaram mu ne xadaraatu yaram mooy loxo ak jàpp ah yaddu wal aqzu mooy loxo ak jàpp kon jàpp moom yaram ruuxu ko bokk jàpp moom boo demee da nga ko fekk ci xadaraatu ruuxu boo ñëwee da nga ko fekk ci xadaraatu yaram ku ci ne bàyyi waxoon ne xadaraat yi ku ci ne da nga am xadaraat tax sa xadaraat lenn ci sa xadaraat da nga koy bokk ak ñeneen bàyyi waxu loolu moom dóor la loolu moom dóor maatu la waaye nag ñu ngi sant yàlla ñun suñ bopp yi kenn dóoru ci martu léegi nag su ko defee mu ne loxo ak jàpp ñu ne ko ak lan mu ne tànk ak dox cëm ko defee mu ne cëm léegi nag xaal ci boppam xam nga gars yi dañuy xaal ci seen bopp am na benn waay man maa xaal ci sama bopp man maa yéem sama bopp waaw su ko defee nag dégg nga ak unsul ëwal moom ñëmu ma ko wax xam naa boobu xadaraatu góor la moom xam nga xadaraatu jigéen la looy joxe unsul ëwal góor dafa am ñaari wëy yoore léegi nag benn ba moom mooy naasuutu wilaaya ci nit naasuutu wilaaya léegi nag ñu ñëw na ci xilaafa mu ne mooy zakar ak lan mooy unsul ëwal benn bu njëkk bi ak beneen bu ñaareel bi ak gannaaw fi ngay demee àll ak léegi maa ul zakar mooy mën niiw su ko defee mu ne lii mooy sënduru ayaat naa fi laa faax waaw wan naa la aaya yi sa bopp wan naa la ko ci kox bi déedéet wanoo aaya yu koy afaax nga fi wane ak anfus afaax nga fi wane ak sa nit ki kon su ko defee lii la teg ba mu ko tegee ba pare nag mu jox leen benn waxu Cheikh Tidiane ne leen wër leen ngeen jaar nit ñi su ngeen demee nee na leen yàlla da nga ko war a gis sa bopp ak hadaraatam yonentu da nga ko war a gis sa bopp ak hadaraatam Cheikh Tidiane da nga ko war a gis sa bopp ak hadaraatam Cheikh Ibrahim da nga ko war a gis sa bopp ak sa hadaraatam nga ne foo ko bàyyi wax nga ne alquran nee na sa nuru bi ayat naa fil afaq léegi nag foo ko Cheikh Tidiane wax nga ne fay na fi àqati kulla aarif su ko defee taalibe bi am fit nag
amoon na fit nag waaye da nga koy joxaat beneen fit su ko defee muy wër dëkk bi mu xadam yi ñëwatoon ñëpp mu ñëmewu leen taalibe yi ñëwatoon mu ñëmewu leen parce que yaa ko jox fit nit nag bu amee fit bu ko leeree ne lii mu yor dëgg la dafay songu nit ñi jaamu yàlla bii toog nii xam naa ñu bëri war ngeen koo xàmmee kii toog am na ab jamono caadara boobu la bokk dafa def vidéo ñaari saison la ma doon defal moom saison la ma doon defal dama ko faan ak moom saison la may defal saison bi nag léegi saison bi lan la moom daf may jéem a tontu ci xam-xam loolu faan naa ko nit da ngay défendre sa sëriñ daf may jéem a tontu ci xam-xam léegi saison bu njëkk bi nee daf may tontu ci xam-xam ba mu yàgg mu ne daf may tontu léegi day dem sama vie privée sa yaay fase nañ ko sa papa barab sàngam la dëkk am na ku ma wax sa yaay sax nee na wax nañu ma ba nga nekkee xale da ngaa yembaroon ñemewoon xeex yooyu yëpp door na ma ko nag bon ma ne waaw lii de li mu wax yëpp benn daal laa xam ne moom dëgg la mooy man damaa yembaroon ñemewoon xeex bii moom dëgg la waaye nag sëriñam la doon xeexal dañ ko dafa jàppoone ci dëgg la ne kon su ko defee lim def ànd naa ci lan laa àndu ci lim def rek mooy waroon na maa tontu ci xam-xam waaye waru dugg ci sama bopp man sama bopp parce que loolu bàyyi da koo tere waaye nag nit ku nekk xadara bi nga ne sëriñam bu ko liiroon bu fekkoon ku mat sëriñ la bu ko liiree daan vidéo bu mu dugg parce que yaa ngi wax ci diw waxoo ci xam-xam bi génn nga ko waaye loolu sëriñ a koy def waaye ku matu sëriñ du def loolu man soo ko defee sama ëtt may la bu ko defati mukk bàyyi mu ne laa tadribu abadan wala tasuma ada bu leen dóor bu leen saaga bu leen ndokk buñ la dóoree sa muñal kon dama xam ne kon ku jàmbaar la parce que bu ko leeree ne ci dëgg lay ne damay xeex bu ma demee ba xam ne newuma ci dëgg damay génnaat am na koo xam ne bu ko leeree ne newu ci dëgg dafay rëyee génnaat parce que dafay xalaat xarit yi xalaat mbokk yi xalaat ni mu ci joxe woon énergie am waaye nag bu dee nit ku dëggu dëgg bu nee ci dëgg bu nee ci fen day wax ne ci fen laan ci ba jàpp ne ci dëgg la ne daf koy wax ne ci dëgg laa ne bu demee ba xam ne newu ci dëgg nag da ciy génn comme Omar ibnu Xataab moo tax man dama ko fan ci loolu góor dëgg nag noonu ngay mel parce que ku dul juum yàlla rek ay juum yàlla rek moo di juum kullu bani aadama xataa waaye ne wa xayrul xataa'iin at-tawaabiin ñi gën ci ñuy juum mooy ñi nga xam ne buñ juumee dañu tuub waaye nag leer na ne léegi newetoo ci dëkk ngay rëy kooku bokkoo ci ñuy juum bokkoo ci ñi gën ci ñuy juum ku dul juum amul ñun ñëppay juum même man mi damay juum waaye nag boo juumee tuubal jàmbaar dëgg noonu lay mel jaamu yàlla dëgg noonu may boo tuubee nag nga rëcc lu passé waaye nag ku bëgg yàlla la ñuy nax ku bëggul yàlla kenn du ko nax ah moo tax ña fa ne ñëpp am na si ñoo xam ne bëgg yàlla moo leen fa teg ci bëgg yàlla ci lañ leen nax am na ñoo xam ne nag ci bëgg yàlla lañ leen naxoon waaye dem nañ ba mu yàgg na ñu tegal leen yeneen business mooy àdduna ak otoog kër gu rafet ak taalibe yi cotisé la nga am otoog taalibe yi jëlal la appartement ak taalibe yi di la ngénteel ah lii nag ku ko am nag wax dëgg fa yàlla lii nag neex na nag ci jamono bu jafe bii neex na de waaye nag na nga bàyyi xel ne dañoo jënd sa iman dañoo jënd sa mbëggeel ci yàlla dañ laa woon ne la lii mooy dëgg ba ngay wër dëgg uy si dëgg nga dem ba mu yàgg ne du dëgg ñooy la léegi lu ñu lay jaayee loo ñuy jaayee sag toog comme léegi xam nga ne dëgg loo ñuy jaayee sag toog loo ñuy jaayee say apprécier loo ñuy jaayee say supporter loo ñuy jaayee say yuuxu loo tax ñun xam nañ business ba fa ne loolu nag du lu bett ci àddina ku ragal ñàkk moom mën nañ laa jënd ci lu ne waaye nag góor dëgg mooy nit ñi di jaay seen iman di jaay seen ngor nga ne man du ma jaay sama iman damay jaay ngor yàllaa ma fi indi woon gisuma fi yàlla damay dem loolu jàmbaar moo koy def lii mooy sajaa mooy jàmbaar dëgg mooy jàmbaare Omar ibnu Xataab mooy jàmbaare Xaalid ibnu Walid xam ngeen ne xare Uhud li Xaalid del julli yi kenn du ko fàtte ci àddina waaye ba mu demee ba xam ne newu ci dëgg dafa dugg ci lislaam jël xeex bi jiite ko dafa dugg ci lislaam jël xeex bi jiite ko di ubbi nag ay dëkk di rey ay ootekat lii mooy Xaalid ibnu Walid kon taalibe bu newut ci dëgg mën naa xeex a dëgg waaye bu demee ba nekk ci dëgg nag day xeexal dëgg kon loolu ñu ngi ci sant yàlla bu baax di wax ne kon bàyyi la mu wax saarixu ila man taraqi moom ila ilmi asaari kawni waxut dem leen ila ilmil kawni pour xami kawnu waxut ko de al asrar li nga xam ne moo làqu ci gannaaw kawnu bi te mooy yàlla
nga ne ma li nga wax foo ko teg ma ne bàyyi dafa indi qul unzuru maa saa fi samaawaati wal ardi demal ca aaya jooju ca sourate Yunus ca jusu saalisa ca tafsiru Cheikh Ibrahim da nga gis mu ne yàlla digaluñu ñu xool asamaan pour xam mooy lan yàlla digaluñu ñu xool suuf pour xam mooy lan ndax asamaan ak suuf xayru yat lañ mbindeef lañ yàlla lim ñu digal mooy kattan li defar asamaan téye ko ba tey yàquut te mooy kattanu yàlla loolu la ñu yàlla digal te loolu mooy tawhidu sifaat qudratu iradatu ilmu hayaat samu kalaamul basar loolu mooy tawhidu sifaat muy benn dem leen ngeen xami yàlla mi nga xam ne mooy borom kattan moo bind asamaan ak suuf ke bind asamaan ak suuf nag kattanam googu moo làqu ci kawnu bi te moo téye kawnu bi ba kawnu bi tey yàquut ba tey bañ bi asamaan bañ ko defaree ba léegi yàquut suuf bañ ko defaree ba léegi yàquut lii may wax boo demee ca tafsiru Baay da nga koo fekk ñun li ñu wax nëbbatuuñ dalil yu leer nañ ne te dañ lay jox paas demal awalam yansuru fii malakooti Baay léeg-léeg day firi aaya ci alquran demaat ci beneen aaya mu romb ko jàll ndax laaloon na ko fee awalam yansuru fii malakooti boo demee ca wa kazalika nuri Ibrahima malakut samawati wal ardi da nga ko fekk mu firi malakut samawati wal ardi mooy jaam bi dàq mbindeef yëpp saxal yàlla kon bàyyi lam leen doon wax ñoom arabisants yi jàng leen na waaye fexe leen a bàyyi xel tarbiyu ji ah kon loolu mooy asaarul kaw ni mooy yàlla mi fi teew ànd ak mbindeef bi ngay gis mbindeef bi te gisoo ko yàlla siru la ci yow yonentu mi fi teew ànd ak kawnu bi ngay gis mbindeef bi gisoo ko siru la ci yow Cheikh Tidiane mi fi teew ànd ak kawnu bi ngay gis mbindeef bi gisu ko siru la ci yow Baye mi fi teew ànd ak kawnu bi ngay gis mbindeef bi gisu ko siru la ci yow Cheikhul Xayri mi fi teew ànd ak kawnu bi ngay gis mbindeef bi gisoo ko siru la ci yow moo tax Baye tuddee ko asraarul xadaraat secret yi teew min asraaril xadaraat kon yàlla siru la waaye mu ngi teew yàlla dafa nëbbuta teew bawuta bi qurbin ñàkk bi nga ko ñàkk gis nag moo tax mu sori ci yow waaye soriwut mu ngi teew ñàkk bi nga ko ñàkk gis nag moo tax mu nekk mbóot ci yow waaye soo ko gisee nekkatu mbóot ci yow ca ña ko gisul la nekk mbóot moo tax foofu mbóot la fee mbóot la fee mbóot la fee mbóot la min asraari xadaati salaasa fa naam walakin ayna muridi minkum fa wa awasu min al kibrit al amar indakum foofu nag taale bàyyi yu bëri daanu nañ ci parce que xadaatu salaasa la bàyyi wax xadaatu salaasa mooy nubbu wilaaya xilaaf da ngaa juum ah xilaafa nag ngeen ci excès bàyyi mu ne yow doo sama taalibe xadaatu salaas nubbu wilaaya xilaaf moo tax mu àggale ko ca kanam ne fa la si yaliqu bin murid xadaatu salaas mooy uluhiya nubuwa wilaaya ku ñëw ba ci seexu tiyaan nag ne taalibe bàyyi laa xam nga taalib mooy lan dafa am lu ñuy wax taalib ak madlub taalib mooy kuñ sàkk madlub mooy kuñ sàkk taalibe bi dafa nekk taalib ci xadara yàlla bi xadara yàlla bi nekk matlub mu nekk muhib xadara yàlla bi nekk mahbub tadallil liman taxawaa fa laysa hawa saxlun isa radiyal mahbub boo demee bàgg ci yàlla nag fan yeen mahbub fii mahbub yi ki bëgg day jeex ci kam bëgg taalib dafay jeex ci matlub kon taalib bi nit ki dafay nekk taalib ci xaaxut nekk matlubam su ko defee taalibe yàlla la nit ki nekk taalib ca laaxut mat nekk matlubam su ko defee taalibe yonentu la nit ki nekk taalibe ca jabaroot nekk matlubam kon taalibe jabaroot la taalib mooy kuy sàkku rek dafay sàkku jabaroot nit nekk taalib ca malakoot kon borom malakoot mooy matlub kon taalibe borom malakoot la nit nekk taalibe ca naasut su ko defee fasita fii hujubin laa xayra fii hujubin isil muhajibu mahjubun li xadaraat su ko defee nga nekk taalibe xadaraat yëpp nekk mahjub ci xadaraat yëpp léegi nag soo nekkee taalibe xadaraat yëpp àgg ci xaaxoon àgg ci laaxoon àgg ci jabaroon na léegi taalibe bàyyi laa lu la borom malakoot di wax doo sama taalibe ah te am mercurus moo gën a jafe yow am la yow parce que ñëwagoo ci sama pays te bàyyi ñam ko doon wax mooy seen sëriñ ci zaahir waaye nag nekk gut seen sëriñ ci xaaxut ci malakut moo tax mu ne fa la si yeleeku bil murid allah yaqifa sayru hatta isa layqa biya wa askala alaya xaalowu fal yarxal ila cheikh ahla mini maqaman li yeen la ci taalibe bi mooy mu dox ba ak ci man parce que da nga daw dugg xaaxut dox dem laaxut dox dem kon nag doxal ba ak ci man allah iqfa bi xatta doxal xatta isa lahiq bi ba nga ak si man soo ak seen si man nag romb ma parce que romboon nga jabaroot romb ma parce que romboon nga parce que romboon na
aawut kon na léegi demal parce que fii du terminus fii arrêt la yarxal ila cheikh ahlami ni maqaaman naaw suut fara xadara di jeexee loolu koy muttafaqun alayhi ñëpp ci juboo kon nag boo ñëwee ba ci bàyyi kay bàyyi nee na demal léegi da ngay gis ko naan bàyyi kenn war koo romb waa lu tax nga romb yàlla yow yàlla la ñu war a romb yow ku dem ba romb yàlla mu ponkal mi allah akbar min kulli siin saaja fajo mu ne demal ci yenentu nga romb yenentu mu ponkal bi ah nga dem ci Seexu Tijaan mu ponkal bi bàyyi ñëw ba ci bàyyi na la demal ngaan ay bàyyi daa ponkal da nga am hijaab rek xamoo koy bàyyi ah demal rek comme nañ la demal rek mu neex demal mu naqari demal rek sëriñ bee ko wax di xanaa meloon ni néew ci bàyyi demal rek su ko defee ñu naan bàyyi waxut ba fa muqaddam yi lay wax yow xamoo fi bàyyi di wax bàyyi ngi wax ci hadaraat ban muqaddam moo bokk ci hadaraat yi ba nga xam ne gars yi amuñ fatu soo ko waxee ne ñu naan dañ ñoo tooñ nee na xamuñ yàlla sama sëriñ mooy doomu bàyyi diw man waxuma doomu bàyyi bi yow laa wax amoo fatu jarul dellu gannaaw man yow laa wax ah yow lañu wax yow lañ saaga nga am sama diw lañ saaga parce que boo ne amoo fatu parce que diw amu fatu rek parce que diw amu fatu ñaata nit ñoo ne ci Baye Niass xamuñ yàlla te Baye xam na yàlla ñaata nit ñoo ne Seexu Tijaan xamuñ yàlla te Baye xam na yàlla ñaata nit ñoo ne yonent xamuñ yàlla te Baye yonent xam na yàlla kon yow xamoo yàlla rek égal yow Baye waru xam yàlla xanaa yow da ngaa tolle sa bopp Baye yow yaa yeb Baye dëgg léegi nag kon boo ñëwee ba ci man na nga dem sëriñ boo ëpp maqaama lii Baye ko wax kon Baye waxul muqaddam yi Baye ngi ca hadaraat te foofu muqaddam amu fa cër moo tax Seexul Xayri bi mu ñëwee Baye dafa ñaari mbir boo ñëwee baag si man saxal lant ma dama sëriñ bi moo ëpp maqaam muy ñaari mbir déglul Seex bi mu ñëwee coow lu bëri lool Seex ne Baye haza xayru mawjud lii amul lan la amul mooy ndax Baye daa am lu ko lënt wala Baye ëpp nañ ko maqaama Seex ne haza lii xam nga haza benn lañ ko wax Seex ne haza xayru mawjud en tout cas benn bi amul waxut haza ni xayru mawjudaani ñaar yi Baye wax amul dana bii amul ñu ne ko ban mu ne Baye dara lëntu ko maa askala shay'un ala cheikh Baye dara lëntu ko la wax waxu Baye kenn ëpp ko maqaama de Baye dara lëntu ko la wax am na ñoo xam ne dañ koy firee Baye da kenn ëpp ko maqaam Baye dara lëntu ko cheikh a ko wax ñoo ko wax cheikh wax ko de te waxul ñaar yi amuñ su waxoon ñaar yi amuñ muy kenn ëpp maqaama Baye comme ni ko Baye waxee ak Baye dara lëntu ko waaye cheikh def ne bii amul ñu ne ko ban mu ne maa askala shay'un ala cheikh Baye dara lëntu ko dara lëntu taalibe mit lu dul utal na ko solution kon cheikh moo njëkk a wax Baye mooy solution ah lu tax mu ne Baye tëbbam ci yenentu lay bay ko te yenentu tëbbam Seex Tijaan lay bay ko Seex Tijaan tëbbam ci yàlla lay bay ko mbiri ku xamul yàlla mënu ko firi làmbatu rek moo ciy bëri Baye dara lëntut ko wax na dëgg waaye nag dara lëntut Baye waaye boo ñëwee ba ci fii Baye bi dana am lu lënt loo xam ne Baye du Baye moo la koy defal Ibrahima Diouf nee na bukki bu ñeemut a sab du jàpp béy gaa yi sikar lañ waaye dëggay dem ca pays ba nag maanaam ku ootewul mën naa am nit ñi duñ la uy ci dégg nga waaye nag oote dëgg mooy dem ca pays ba oote neen moom du dem ca pays bi dégg ne ku oote war a uy si rek nga ne xaaral ma oote baax na waaye nag sa oote bu newu ci pays ba du dem bu newu ci dëgg du dem ca pays ba léegi nag siru ruuxu gis mu xalbu nafs loolu mooy yoon wi de ah siru ruuxu aqlu xalbu nafs bàyyi demal ca jooy rosaayil wa ma maqaama sirruhu wa ma maqaama ruuxu wa ma maqaama aqli wa qalbi wa maqaama nafsul katmi nii la ko bàyyi tegee kon mu andi siru ruuxu gis mu xalbu nafs léegi nag foofu samu la indiwul nafs muy junjum mu njëkk léegi nag kon xam naa léegi kon lii mooy xadaraat yi juróom yi ci nit xam nga kon léegi liñ ko war a laaj léegi mooy xadaraat yi nag comme siru ruuxu la gis mu xalbu samu léegi nag siru moom lan mooy xadaraatam foofu nga njëkk a déparé waaye dafa bàyyi siru ñëw ci ruuxu ñu ne ko ruuxu lan mooy xadaraatam mu ne mooy dund parce que foog na ne dund mooy ruuxu loolu nag problème bu rëy la ci pays bi maanaam dañu foog ne ruuxu du dee
yaram mooy dee dañoo juum dee ruuxu ak yaram ñoo ko bokk ruuxu ak yaram bu ñu àndee loolu mooy dund nit ki buñ tàqale ko loolu mooy deexu nit ki ruuxu day fàddu yaram fàddu il faut que ñu xam lan mooy dee mooy séparation ruuxu ak yaram su ko defee ruuxu dellu fam war a dem yaram dellu fam baxee ko lii mooy dee léegi nag foog nañ ne ruuxu mooy dund ruuxu bu nekkul ci yaram du dund nit du am ruuxu dafay nekk ci yaram su ko defee ñu ne dund nit ki tàmbali na buñ tàqale ko xee su ko defee nag ruuxu ñàkk dund yaram ñàkk dund ñu dem xay bu dem barzaq ni la mbir mi demee ñoom ñaan ñëppay dee suñu waree dekki nag ñu roofaat ruuxu ci yaram su ko defee nit taxawaat kon dund nit ki aju ci ruuxu aju ci yaram dafa aju ci àndoo ruuxu ak yaram loolu tamit ñu bàyyi ko xel su ko defee nag ruuxu lan mooy xadaraatam mu ne mooy dund déglu leen baax de ak lan mu ne mooy dégg ñu ne ko waa pourquoi dégg mu ne nit bu amul ruuxu du dégg di waa déglu leen de xanaa nit moom bu amul ruuxu moom dina am loxo de moom bokku ca ruuxu moom te nit bu amul ruuxu loxoom du yëngatu dégg wax bi de mu ne kon nit bu amul ruuxu du dégg nit bu amul ruuxu du dox di pourquoi nag defoo kon tànk ci xadaraatu ruuxu ah kon daf koy utiliser daf koy dóoree ca ruuxu parce que ruuxu xamul xadaraatu ruuxu xamu ko lii moo ko indi kon faaw mu ne yaram yow abal ma dégg yaram yow abal ma gis xee yaram abal ma wax yaram yow abal ma jàpp léegi su ko defee mu indi dund dégg gis wax ak jàpp mooy lii te dégg nga léegi nag su ko defee ñu ñëw ci xadaraatu yaram mu ne xadaraatu yaram mooy loxo ak jàpp ah yaddu wal aqzu mooy loxo ak jàpp kon jàpp moom yaram ruuxu ko bokk jàpp moom boo demee da nga ko fekk ci xadaraatu ruuxu boo ñëwee da nga ko fekk ci xadaraatu yaram ku ci ne bàyyi waxul ne xadaraat yi ku ci ne da nga am xadaraat tax sa xadaraat lenn ci sa xadaraat da nga koy bokk ak ñeneen bàyyi waxu loolu moom dóor la loolu moom dóor maatu la waaye nag ñu ngi sant yàlla ñun suñ bopp yi kenn dóoru ci martu léegi nag su ko defee mu ne loxo ak jàpp ñu ne ko ak lan mu ne tànk ak dox cëm ko defee mu ne cëm léegi nag xaal ci boppam xam nga gars yi dañuy xaal ci seen bopp am na benn waay man maa xaal ci sama bopp man maa yéem sama bopp waaw su ko defee nag dégg nga ak unsul ëwal moom ñëmu ma ko wax xam naa boobu xadaraatu góor la moom xam nga xadaraatu jigéen la looy joxe unsul ëwal góor dafa am ñaari wëñ yoore léegi nag benn ba moom mooy naasootu wilaaya ci nit naasootu wilaaya léegi nag ñu ñëw na ci xilaafa mu ne mooy zakar ak lan mooy unsul ëwal benn bu njëkk bi ak beneen bu ñaareel bi ak gannaaw fi ngay demee àll ak léegi maa ul zakar mooy mën niyu su ko defee mu ne lii mooy sënduru ayat na fi laa faax waaw wan naa la aaya yi sa bopp wan naa la ko ci kox bi déedéet wanoo aaya yu koy afaax nga fi wane ak anfus afaax nga fi wane ak sa nit ki kon su ko defee lii la teg ba mu ko tegee ba pare nag mu jox leen benn waxu Cheikh Tidiane ne leen wër leen ngeen jaar nit ñi su ngeen demee nee na leen yàlla da nga ko war a gis sa bopp ak hadaraatam yonentu da nga ko war a gis sa bopp ak hadaraatam Cheikh Tidiane da nga ko war a gis sa bopp ak hadaraatam Cheikh Ibrahim da nga ko war a gis sa bopp ak sa hadaraatam nga ne foo ko bàyyi wax nga ne alquran nee na sa nuru bi ayatuna fil afaq léegi nag foo ko Cheikh Tidiane wax nga ne fay na fi àqati kulli aarif su ko defee taalibe bi am fit nag amoon na fit nag waaye da nga koy joxaat beneen fit su ko defee muy wër dëkk bi mu xadam yi ñëwatoon ñëpp mu ñëmewu leen taalibe yi ñëwatoon mu ñëmewu leen parce que yaa ko jox fit nit nag boo amee fit bu ko leeree ne lii mu yor dëgg la dafay songu nit ñi jaamu yàlla bii toog nii xam naa ñu bëri war ngeen koo xàmmee kii toog am na ab jamono caadara boobu la bokk dafa def vidéo ñaari saison la mënoon defal moom saison la mënoon defal dama ko faan ak moom saison la may defal saison bi nag léegi saison bi lan la moom daf may jéem a tontu ci xam-xam loolu faan naa ko nit da ngay défendre sa sëriñ bu ko jël
daf may jéem a tontu ci xam-xam léegi saison bu njëkk bi nee daf may tontu ci xam-xam ba mu yàgg mu ne daf may tontu léegi day dem sama vie privée sa yaay fase nañ ko sa papa barab sàngam la dëkk am na ku ma wax sa yaay sax nee na wax nañu ma ba nga nekkee xale da ngaa yembaroon ñemewoon xeex yooyu yëpp dóor na ma ko nag bon ma ne waaw lii de li mu wax yëpp benn daal laa xam ne moom dëgg la mooy man damaa yembaroon ñemewoon xeex bii moom dëgg la waaye nag sëriñam la doon xeexal dañ ko dafa jàppoone ci dëgg la ne kon su ko defee lim def ànd naa ci lan laa àndu ci lim def rek mooy waroon na maa tontu ci xam-xam waaye waru dugg ci sama bopp man sama bopp parce que loolu bàyyi da koo tere waaye nag nit ku nekk xadara bi nga ne sëriñam bu ko liiroon bu fekkoon ku mat sëriñ la bu ko liiree daan vidéo bu mu dugg parce que yaa ngi wax ci diw waxoo ci xam-xam bi génn nga ko waaye loolu sëriñ a koy def waaye ku matu sëriñ du def loolu man soo ko defee sama ëtt may la bu ko defati mukk bàyyi mu ne laa tadribu abadan wala tasumu ada bu leen dóor bu leen saaga bu leen ndokk buñ la dóoree sa muñal kon dama xam ne kon ku jàmbaar la parce que bu ko leeree ne ci dëgg lay ne damay xeex bu ma demee ba xam ne newuma ci dëgg damay génnaat am na koo xam ne bu ko leeree ne newu ci dëgg dafay rëyee génnaat parce que dafay xalaat xarit yi xalaat mbokk yi xalaat ni mu ci joxe woon énergie am waaye nag bu dee nit ku dëggu dëgg bu nee ci dëgg bu nee ci fen day wax ne ci fen laan ci ba jàpp ne ci dëgg la ne daf koy wax ne ci dëgg laa ne bu demee ba xam ne newu ci dëgg nag da ciy génn comme Omar ibnu Xataab moo tax man dama ko fan ci loolu góor dëgg nag noonu ngay mel parce que ku dul juum yàlla rek ay juum yàlla rek moo du juum kullu bani aadama xataa waaye ne wa xayrul xataa'iin at-tawaabiin ñi gën ci ñuy juum mooy ñi nga xam ne buñ juumee dañuy tuub waaye nag leer na ne léegi newetoo ci dëkk ngay rëy kooku bokkoo ci ñuy juum bokkoo ci ñi gën ci ñuy juum ku dul juum amul ñun ñëppay juum même man mii damay juum waaye nag boo juumee tuubal jàmbaar dëgg noonu lay mel jaamu yàlla dëgg noonu may boo tuubee nag nga rëcc lu passé waaye nag ku bëgg yàlla la ñuy nax ku bëggul yàlla kenn du ko nax ah moo tax ña fa ne ñëpp am na si ñoo xam ne bëgg yàlla moo leen fa teg ci bëgg yàlla ci lañ leen nax am na ñoo xam ne nag ci bëgg yàlla lañ leen naxoon waaye dem nañ ba mu yàgg na ñu tegal leen yeneen business mooy àdduna ak otoog kër gu rafet ak taalibe yi coulisse la nga am otoog taalibe yi jëlal la appartement ak taalibe yi di la ngénteel ah lii nag ku ko am nag wax dëgg fa yàlla lii nag neex na nag ci jamono bu jafe bii neex na de waaye nag na nga bàyyi xel ne dañoo jënd sa imaan dañoo jënd sa mbëggeel ci yàlla dañ laa woo ne la lii mooy dëgg ba ngay wër dëgg uy si dëgg nga dem ba mu yàgg ne du dëgg ñooy la léegi lu ñu lay jaayee loo ñuy jaayee sag toog comme léegi xam nga ne dëgg loo ñuy jaayee sag toog loo ñuy jaayee say apprécier loo ñuy jaayee say supporter loo ñuy jaayee say yuuxu loo tax ñun xam nañ business ba fa ne loolu nag du lu bett ci àddina ku ragal ñàkk moom mën nañ laa jënd ci lu ne waaye nag góor dëgg mooy nit ñi di jaay seen imaan di jaay seen ngor nga ne man du ma jaay sama imaan damay jaay ngor yàllaa ma fi indi woon gisuma fi yàlla damay dem loolu jàmbaar moo koy def lii mooy sajaa mooy jàmbaar dëgg mooy jàmbaare Omar ibnu Xataab mooy jàmbaare Xaalid ibnu Walid xam ngeen ne xare Uhud li Xaalid def julli yi kenn du ko fàtte ci àddina waaye ba mu demee ba xam ne newu ci dëgg dafa dugg ci lislaam jël xeex bi jiite ko dafa dugg ci lislaam jël xeex bi jiite ko di ubbi nag ay dëkk di rey ay ootekat lii mooy Xaalid ibnu Walid kon taalibe bu newut ci dëgg mën naa xeex dëgg waaye bu demee ba nekk ci dëgg nag day xeexal dëgg kon loolu ñu ngi ci sant yàlla bu baax di wax ne kon bàyyi la mu wax saarixu ila man taraqi moom ila ilmi asaari kaw ni waxut dem leen ila ilmil kaw ni pour xami kawnu waxut ko de al asrar li nga xam ne moo làqu ci gannaaw kawnu bi te mooy yàlla nga ne man li nga wax foo ko teg ma ne bàyyi dafa indi qul unzuru ma sa fi samawati wal ardi demal ca aaya jooju ca sourate Yunus yaakaar naa paas 9 la suma jumut paas 9 10 ci jusu salisa ca tafsiru Cheikh Ibrahim da nga gis mu ne yàlla diggaluñu ñu xool asamaan pour xam mooy lan yàlla diggaluñu ñu xool suuf pour xam mooy lan ndax asamaan a suuf xayru yat lañ mbindeef lañ yàlla lim ñu digal mooy kartan li defar asamaan téye ko
ba tey yàquut te mooy kàttanu yàlla loolu la ñu yàlla digal te loolu mooy tawhidu sifaat qudratu iradatu ilmu hayaat samu kalaamul basar loolu mooy tawhidu sifaat muy benn dem leen ngeen xami yàlla mi nga xam ne mooy borom kàttan moo bind asamaan suuf ke bind asamaan suuf nag kàttanam googu moo làqu ci kawnu bi te moo téye kawnu bi ba kawnu bi tey yàqu ba tey bañ bi asamaan bañ ko defaree ba léegi yàqu suuf bañ ko defaree ba léegi yàqu lii may wax boo demee ca tafsiru Baay da nga koo fekk ñun li ñu wax nëbbatuwuñ dalil yu leer lañ ñaata dañ lay jox paas demal awalam yansuru fii malakuti Baay léeg-léeg day firi aaya ci alquran demaat ci beneen aaya mu romb ko jàll ndax laaloon na ko fee awalam yansuru fii malakuti boo demee ca wa kazalika nuri Ibrahima malakut samawati wal ardi da nga ko fekk mu firi malakut samawati wal ardi mooy jaam bi dàq mbindeef yëpp saxal yàlla kon bàyyi lam leen doon wax ñoom arabisants yi jàng leen na waaye fexe leen a bàyyi xel tarbiyu ji ah kon loolu mooy asaarul kaw ni mooy yàlla mi fi teew ànd ak mbindeef bi ngay gis mbindeef bi te gisoo ko yàlla siru la ci yow yonentu mi fi teew ànd ak kawnu bi ngay gis mbindeef bi gisoo ko siru la ci yow Cheikh Tidiane mi fi teew ànd ak kawnu bi ngay gis mbindeef bi gisu ko siru la ci yow Baay mi fi teew ànd ak kawnu bi ngay gis mbindeef bi gisu ko siru la ci yow Cheikhul Xayri mi fi teew ànd ak kawnu bi ngay gis mbindeef gisoo ko siru la ci yow moo tax Baay tuddee ko asraarul xadaraat secret yi teew min asraaril xadaraat kon yàlla siru la waaye mu ngi teew yàlla dafa nëbbuta teew bawuta bi xurbin ñàkk bi nga ko ñàkk gis nag moo tax mu suri ci yow waaye suriwut mu ngi teew ñàkk bi nga ko ñàkk gis nag moo tax mu nekk mbóot ci yow waaye soo ko gisee nekkatu mbóot ci yow ca ña ko gisul la nekk mbóot moo tax foofu mbóot la fee mbóot la fee mbóot la fee mbóot la min asraari xadaati salaasa fa naam walakin ayna muridi minkum fa wa awasu min al kibrit al amar indakum foofu nag taale bàyyi yu bëri daanu nañ ci parce que xadaatu salaasa la bàyyi wax xadaatu salaasa mooy nubboo wilaaya xilaaf da ngaa juum ah xilaafa nag ngeen ci excès bàyyi mu ne yow doo sama taalibe xadaatu salaasa nubboo wilaaya xilaaf moo tax mu àggale ko ca kanam ne fa la si yaliqu bin murid xadaatu salaasa mooy uluhiya nubbuwa wilaaya ku ñëw ba ci Seexu Tijaan nag ne taalibe bàyyi laa xam nga taalib mooy lan dafa am lu ñuy wax taalib ak madlub taalib mooy kuñ sàkku madlub mooy kuñ sàkku taalibe bi dafa nekk taalib ci xadara yàlla bi xadara yàlla bi nekk matlub mu nekk muhib xadara yàlla bi nekk mahbub tadallil liman taxawaa fa laysa hawa saxlun isa radiyal mahbub boo demee bàgg ci yàlla nag fa neen mahbub fii mahbub yi ki bëgg day jeex ci kam bëgg taalib dafay jeex ci matlub kon taalib bi nit ki dafay nekk taalib ci xaahut nekk matlubam su ko defee taalibe yàlla la nit ki nekk taalib ca laaxut mat nekk matlubam su ko defee taalibe yonentu la nit ki nekk taalibe ca jabaroot nekk matlubam kon taalibe jabaroot la taalib mooy kuy sàkku rek dafay sàkku jabaroot nit nekk taalib ca malakoot kon borom malakoot mooy matlub kon taalibe borom malakoot la nit nekk taalibe ca naasut su ko defee fa sitta fii hujubin laa xayra fii hujubin isil muhajibu mahjubun li xadaraat su ko defee nga nekk taalibe xadaraat yëpp nekk mahjub ci xadaraat yëpp léegi nag soo nekkee taalibe xadaraat yëpp àgg ci xaaxoon àgg ci laaxoon àgg ci jabaroon ne léegi taalibe bàyyi laa lu la borom malakoot di wax doo sama taalibe ah te am mercurus moo gën a jafe yow am la yow parce que ñëwagoo ci sama pays te bàyyi ñam ko doon wax mooy seen sëriñ ci zaahir waaye nag nekk gut seen sëriñ ci xaaxut ci malakut moo tax mu ne fa la si yaliqu bil murid allah yaqifa sayru hatta isa layqa biya wa askala alaya xaalu fal yarxal ila cheikh ahlami ne maqaman li yeen la ci taalibe bi mooy mu dox ba ak ci man parce que da nga daw dugg xaaxut dox dem laaxut dox dem kon nag doxal ba ak ci man allah iqfa bi xatta doxal xatta isa lahiqa bi ba nga ak si man soo ak seen si man nag romb ma parce que romboon nga jabaroot romb ma parce que romboon nga parce que romboon na aahut kon la léegi demal parce que fii du terminus fii arrêt la yarxal ila cheikh ahlami ni maqaman naasut fa xadaari jeexel loolu koy muttafaqun alayhi ñëpp ci juboo kon nag boo ñëwee ba ci bàyyi kay bàyyi na demal léegi da ngay gis ko naan bàyyi kenn waru koo romb waaye lu tax nga romb yàlla yow
yàlla lañu war a romb yow ku dem ba romb yàlla mu ponkal mi allah akbar min kulli shay'in sa aajo faju mu ne demal ci yenentu nga romb yenentu mu ponkal bi nga dem ci Seexu Tijaan mu ponkal bi bàyyi ñëw ba ci bàyyi na la demal ngaan ay bàyyi daa ponkal da nga am hijaab rek xamoo kuy bàyyi demal rek comme nañ la demal rek mu neex demal mu naqari demal rek sëriñ bee ko wax di xanaa meroon ni néew ci bàyyi demal rek su ko defee ñu naan bàyyi waxut ba fa muqaddam yi lay wax yow xamoo fi bàyyi di wax bàyyi ngi wax ci hadaraat ban muqaddam moo bokk ci hadaraat yi ba nga xam ne gars yi amuñ fatu soo ko waxee ne ñu naan dañ ñoo tooñ nee na xamuñ yàlla sama sëriñ mooy doomu bàyyi diw man waxuma doomu bàyyi bi yow laa wax amoo fatu jarul dellu gannaaw man yow laa wax yow lañu wax yow lañ saaga nga am sama diw lañ saaga parce que boo ne amoo fatu parce que diw amu fatu amoo fatu rek parce que diw amu fatu ñaata nit ñoo ne ci Baye Niass xamuñ yàlla te Baye xam na yàlla ñaata nit ñoo ne Seexu Tijaan xamuñ yàlla te Baye xam na yàlla ñaata nit ñoo Ibrahima Diouf nee na bukki bu ñeemu te sab du jàpp béy gaa yi sikar lañ waaye dëggay dem ca pays ba nag maanaam ku ootewul mën naa am nit ñi duñ la uy ci dégg nga waaye nag oote dëgg mooy dem ca pays ba oote neen moom du dem ca pays bi dégg ne ku oote wu rek uy si rek nga ne xaaral ma oote baax na waaye nag sa oote bu newu ci pays ba du dem bu newu ci dëgg du dem ca pays ba léegi nag siru ruuxu gis mu xal bu nafs loolu mooy yoon wi de siru ruuxu aqlu xal bu nafs bàyyi demal ca jooy rosaayil wa ma maqaama sirruhu wa ma maqaama ruuxu wa ma maqaama aqli wa qalbi wa maqaama nafsul katmi nii la ko bàyyi tegee kon mu andi siru ruuxu gis mu xal bu nafs léegi nag foofu samu la indiwul nafs muy jum bu njëkk léegi nag kon xam naa léegi kon lii mooy xadaraat yi juróom yi ci nit xam nga kon léegi liñ ko war a laaj léegi mooy xadaraat yi nag comme siru ruuxu la gis mu xal bu samu léegi nag siru moom lan mooy xadaraatam foofu nga njëkk a déparé waaye dafa bàyyi siru ñëw ci ruuxu ñu ne ko ruuxu lan mooy xadaraatam mu ne mooy dund parce que foog na ne dund mooy ruuxu loolu nag problème bu rëy la ci pays bi maanaam dañu foog ne ruuxu du dee yaram mooy dee dañoo juum dee ruuxu yaram ñoo ko bokk ruuxu ak yaram bu ñu àndee loolu mooy dund nit ki buñ tàqale ko loolu mooy deexu nit ki ruuxu day fàddu yaram fàddu il faut que ñu xam lan mooy dee mooy séparation ruuxu ak yaram su ko defee ruuxu dellu fam war a dem yaram dellu fam baxee ko lii mooy dee léegi nag foog nañ ne ruuxu mooy dund ruuxu bu nekkul ci yaram du dund nit du am ruuxu dafay nekk ci yaram su ko defee ñu ne dund nit ki tàmbali na buñ tàqale ko xee su ko defee nag ruuxu ñàkk dund yaram ñàkk dund ñu dem xay bu dem barzaq ni la mbir mi demee ñoom ñaan ñëppay dee suñu waree dekki nag ñu roofaat ruuxu ci yaram su ko defee nit taxawaat kon dund nit ki ajuwut ci ruuxu ajuwut ci yaram dafa aju ci àndoo ruuxu ak yaram loolu tamit ñu bàyyi ko xel su ko defee nag ruuxu lan mooy xadaraatam mu ne mooy dund déglu leen baax de ak lan mu ne mooy dégg ñu ne ko waa pourquoi dégg mu ne nit bu amul ruuxu du dégg di waa déglu leen de xanaa nit moom bu amul ruuxu moom dina am loxo de moom bokku ca ruuxu moom te nit bu amul ruuxu loxom du yëngatu dégg wax bi de mu ne kon nit bu amul ruuxu du dégg nit bu amul ruuxu du dox di pourquoi nag defoo kon tànk ci xadaraatu ruuxu kon daf koy utiliser daf koy dóoree ca ruuxu parce que ruuxu xamul xadaraatu ruuxu xamu ko lii moo ko indi kon faaw mu ne yaram yow abal ma dégg yaram yow abal ma gis xee yaram abal ma wax yaram yow abal ma jàpp léegi su ko defee mu indi dund dégg gis wax ak jàpp mooy lii te dégg nga léegi nag su ko defee ñu ñëw ci xadaraatu yaram mu ne xadaraatu yaram mooy loxo ak jàpp yaddu wal aqzu mooy loxo ak jàpp kon jàpp moom yaramam ruuxu ko bokk jàpp moom boo demee da nga ko fekk ci xadaraatu ruuxu boo ñëwee da nga ko fekk ci xadaraatu yaram ku ci ne bàyyi waxul ne xadaraat yi ku ci ne da nga am xadaraat tax sa xadaraat lenn ci sa xadaraat da nga koy bokk ak ñeneen bàyyi waxu
loolu moom dóor la moom loolu moom dóor maatu la ah waaye nag ñu ngi sant yàlla ñun suñ bopp yi kenn dóoru ci martu léegi nag su ko defee mu ne loxo ak jàpp ñu ne ko ak lan mu ne tànk ak dox cam ko defee mu ne cam léegi nag xaal ci boppam xam nga gars yi dañuy xaal ci seen bopp am na benn waay man maa xaal ci sama bopp man maa yéem sama bopp ah waaw su ko defee nag dégg nga ak unsul ëwal moom ñëmu ma ko wax xam naa boobu xadaraatu góor la moom xam nga xadaraatu jigéen la looy joxe unsul ëwal góor dafa am ñaari wëy yoore léegi nag benn ba moom mooy naasootu wilaaya ci nit naasootu wilaaya léegi nag ñu ñëw na ci xilaafa mu ne mooy zakar ak lan mooy unsul ëwal benn bu njëkk bi ak beneen bu ñaareel bi ak gannaaw fi ngay demee àll ak léegi maa ul zakar mooy mën niyu su ko defee mu ne lii mooy sa ndur ayaat naa fi laa faax waaw wan naa la aaya yi sa bopp wan naa la ko ci kox bi déedéet wanoo aaya yi yow koy afaax nga fi wane ak anfus afaax nga fi wane ak sa nit ki kon su ko defee lii la teg ba mu ko tegee ba pare nag mu jox leen benn waxu Cheikh Tidiane ne leen wër leen ngeen jiyaat nit ñi su ngeen demee nee na leen yàlla da nga ko war a gis sa bopp ak hadaraatam yonentu da nga ko war a gis sa bopp ak hadaraatam Cheikh Tidiane da nga ko war a gis sa bopp ak hadaraatam Cheikh Ibrahim da nga ko war a gis sa bopp ak sa hadaraatam nga ne foo ko bàyyi wax nga ne alquran nee na sa nuru bi ayat naa fil afaq léegi ne foo ko Cheikh Tidiane wax nga ne fay na fi àqeetu kulla aarif su ko defee taalibe bi am fit nag amoon na fit nag waaye da nga ko joxaat beneen fit su ko defee muy wër dëkk bi mu xadam yi ñëwatoo ñëpp mu ñëmewu leen taalibe yi ñëwatoo mu ñëmewu leen parce que yaa ko jox fit nit nag boo amee fit bu ko leeree ne lii mu yor dëgg la dafay songu nit ñi jaamu yàlla bii toog nii xam naa ñu bëri war ngeen koo xàmmee kii toog am na ab jamono caadara boobu la bokk dafa def vidéo ñaari saison la ma doon defal moom saison la ma doon defal dama ko faan ak moom saison la may defal saison bi nag léegi saison bi lan la moom daf may jéem a tontu ci xam-xam loolu faan naa ko nit da ngay défendre sa sëriñ bu ko jël daf may jéem a tontu ci xam-xam léegi saison bu njëkk bi nee na daf may tontu ci xam-xam ba mu yàgg mu ne daf may tontu léegi day dem sama vie privée sa yaay fase nañ ko sa papa barab sàngam la dëkk am na ku ma wax sa yaay sax nee na wax nañu ma ba nga nekkee xale da ngaa yembaroon ñemewoon xeex yooyu yëpp door na ma ko nag bon ma ne waaw lii de li mu wax yëpp benn daal laa xam ne moom dëgg la mooy man damaa yembaroon ñemewoon xeex bii moom dëgg la waaye nag sëriñam la doon xeexal dañ ko dafa jàppoone ci dëgg la ne kon su ko defee lim def ànd naa ci lan laa àndu ci lim def rek mooy waroon na maa tontu ci xam-xam waaye waru dugg ci sama bopp man sama bopp parce que loolu bàyyi da koo tere waaye nag nit ku nekk xadara bi nga ne sëriñam bu ko liiroon bu fekkoon ku mat sëriñ la bu ko liiree daan vidéo bu mu dugg parce que yaa ngi wax ci diw waxoo ci xam-xam bi génn nga ko waaye loolu sëriñ a koy def waaye ku matu sëriñ du def loolu man soo ko defee sama ëtt may la bu ko defati mukk bàyyi mu ne laa tadribu abadan wala tasumu ada bu leen dóor bu leen saaga bu leen ndokk buñ la dóoree sa muñal kon dama xam ne kon ku jàmbaar la parce que bu ko leeree ne ci dëgg la ne damay xeex bu ma demee ba xam ne newuma ci dëgg damay génnaat am na koo xam ne bu ko leeree ne newu ci dëgg dafay rëyee génnaat parce que dafay xalaat xarit yi xalaat mbokk yi xalaat ni mu ci joxe woon énergie am waaye nag bu dee nit ku dëggu dëgg bu nee ci dëgg bu nee ci fen day wax ne ci fen laan ci ba jàpp ne ci dëgg la ne daf koy wax ne ci dëgg laa ne bu demee ba xam ne newu ci dëgg nag da ciy génn comme Omar ibnu Xataab moo tax man dama ko fan ci loolu góor dëgg nag noonu ngay mel parce que ku dul juum yàlla rek ay juum yàlla rek moo di juum kullu bani aadama xataa waaye nag wa xayrul xataa'iin at-tawaabiin ñi gën ci ñuy juum mooy ñi nga xam ne buñ juumee dañu tuub waaye nag leer na ne léegi newetoo ci dëkk ngay rëy kooku bokkoo ci ñuy juum bokkoo ci ñi gën ci ñuy juum ku dul juum amul ñun ñëppay juum même man mi damay juum waaye nag boo juumee tuubal jàmbaar dëgg noonu lay mel jaamu yàlla dëgg noonu may boo tuubee nag nga rëcc lu passé waaye nag ku bëgg yàlla la ñuy nax ku bëggul yàlla kenn du ko nax ah moo tax ña fa ne ñëpp am na si ñoo xam ne bëgg yàlla moo leen fa teg ci bëgg yàlla ci lañ leen nax am na ñoo xam ne nag ci bëgg yàlla lañ leen naxoon waaye dem nañ ba mu yàgg na ñu tegal leen yeneen business
mooy àdduna ak otoog kër gu rafet ak taalibe yi ku la nga am otoog taalibe yi jëlal la appartement ak taalibe yi di la ngénteel lii nag ku ko am nag wax dëgg fa yàlla lii nag neex na nag ci jamono bu jafe bii neex na de waaye nag na nga bàyyi xel ne dañoo jënd sa iman dañoo jënd sa mbëggeel ci yàlla dañ laa woon ne la lii mooy dëgg ba ngay wër dëgg uy si dëgg nga dem ba mu yàgg ne du dëgg ñooy la léegi lu ñu lay jaayee loo ñuy jaayee sag toog comme léegi xam nga ne dëgg loo ñuy jaayee sag toog loo ñuy jaayee say apprécier loo ñuy jaayee say supporter loo ñuy jaayee say yuuxu loo tax ñun xam nañ business ba fa ne loolu nag du lu bett ci àddina ku ragal ñàkk moom mën nañ laa jënd ci lu ne waaye nag góor dëgg mooy nit ñi di jaay seen iman di jaay seen ngor nga ne man du ma jaay sama iman damay jaay ngor yàllaa ma fa indi woon gisuma fi yàlla damay dem loolu jàmbaar moo koy def lii mooy sajaa mooy jàmbaar dëgg mooy jàmbaare Omar ibnu Xataab mooy jàmbaare Xaalid ibnu Walid xam ngeen ne xare Uhud li Xaalid def jullit yi kenn du ko fàtte ci àddina waaye ba mu demee ba xam ne newu ci dëgg dafa dugg ci lislaam jël xeex bi jiite ko dafa dugg ci lislaam jël xeex bi jiite ko di ubbi nag ay dëkk di rey ay ootekat lii mooy Xaalid ibnu Walid kon taalibe bu newut ci dëgg mën naa xeex a dëgg waaye bu demee ba nekk ci dëgg nag day xeexal dëgg kon loolu ñu ngi ci sant yàlla bu baax di wax ne kon bàyyi la mu wax saarixu ila man taraqi moom ila ilmi asaari kawni waxut dem leen ila ilmil kawni pour xami kawnu waxut ko de al asrar li nga xam ne moo làqu ci gannaaw kawnu bi te mooy yàlla nga ne ma li nga wax foo ko teg ma ne bàyyi dafa indi qul unzuru maa saa fi samaawaati wal ardi demal ca aaya jooju ca sourate Yunus yaakaar naa paas 9 la suma jumut paas 9 10 ci jusu salisa ca tafsiru Cheikh Ibrahim da nga gis mu ne yàlla digaluñu ñu xool asamaan pour xam mooy lan yàlla digaluñu ñu xool suuf pour xam mooy lan ndax asamaan a suuf xayru yat lañ mbindeef lañ yàlla lim ñu digal mooy kattan li defar asamaan téye ko ba tey yàqut te mooy kattanu yàlla loolu la ñu yàlla digal te loolu mooy tawhidu sifaat qudratu iradatu ilmu hayaat samu kalaamul basar loolu mooy tawhidu sifaat muy benn dem leen ngeen xami yàlla mi nga xam ne mooy borom kattan moo bind asamaan a suuf ke bind asamaan a suuf nag kattanam googu moo làqu ci kawnu bi te moo téye kawnu bi ba kawnu bi tey yàqut ba tey bañ bi asamaan bañ ko defaree ba léegi yàqut suuf bañ ko defaree ba léegi yàqut lii may wax boo demee ca tafsiru Baay da nga koo fekk ñun li ñu wax nëbbatuuñ dalil yu leer lañ ñaaw te dañ lay jox paas demal awalam yansuru fii malakuti Baay léeg-léeg day firi aaya ci alquran demaat ci beneen aaya mu romb ko jàll ndax laaloon na ko fee awalam yansuru fii malakuti boo demee ca wa kazalika nuri Ibrahima malakut samawati wal ardi da nga ko fekk mu firi malakut samawati wal ardi mooy jaam bi dàq mbindeef yëpp saxal yàlla kon bàyyi lam leen doon wax ñoom arabisants yi jàng leen na waaye fexe leen a bàyyi xel tarbiyu ji kon loolu mooy asaarul kaw ni mooy yàlla mi fi teew ànd ak mbindeef bi ngay gis mbindeef bi te gisoo ko yàlla siru la ci yow yonentu mi fi teew ànd ak kawnu bi ngay gis mbindeef bi gisoo ko siru la ci yow Cheikh Tidiane mi fi teew ànd ak kawnu bi ngay gis mbindeef bi gisu ko siru la ci yow Baay mi fi teew ànd ak kawnu bi ngay gis mbindeef bi gisu ko siru la ci yow Cheikhul Xayri mi fi teew ànd ak kawnu bi ngay gis mbindeef bi gisoo ko siru la ci yow moo tax Baay tuddee ko asraarul xadaraat secret yi teew min asraaril xadaraat kon yàlla siru la waaye mu ngi teew yàlla dafa nëbbu ta teew bawta bi qurbin ñàkk bi nga ko ñàkk gis nag moo tax mu suri ci yow waaye suriwut mu ngi teew ñàkk bi nga ko ñàkk gis nag moo tax mu nekk mbóot ci yow waaye soo ko gisee nekkatu mbóot ci yow ca ña ko gisul la nekk mbóot moo tax foofu mbóot la fee mbóot la fee mbóot la fee mbóot la min asraari xadaati salaasa fa naam walakin ayna muridi minkum fa wa awasu min al kibrit al amar indakum foofu nag taale bàyyi yu bëri daanu nañ ci parce que xadaatu salaasa la bàyyi wax xadaatu salaasa mooy nubboo wilaaya xilaaf da ngaa juum xilaafa nag ngeen ci excès bàyyi mu ne yow doo sama taalibe xadaatu salaasa nubboo wilaaya xilaaf moo tax mu àggale ko ca kanam ne fa la si yaliqu bin murid xadaatu salaasa mooy uluhiya nubbuwa wilaaya ku ñëw ba ci Seexu Tijaan nag ne taalibe bàyyi laa xam nga taalib mooy lan dafa am lu ñuy wax taalib ak madlub taalib mooy kuñ sàkku madlub mooy kuñ sàkku taalibe bi dafa nekk taalib ci xadara yàlla bi nekk matlub mu nekk muhib
xadara yàlla bi nekk mahbub tadallil liman taxawaa fa laysa hawa saxlun isa radiyal mahbub boo demee bàgg ci yàlla nag fan yeen mahbub fii mahbub yi ki bëgg day jeex ci kam bëgg taalib dafay jeex ci matlub kon taalib bi nit ki dafay nekk taalib ci xaaxut nekk matlubam su ko defee taalibe yàlla la nit ki nekk taalib ca laaxut nekk matlubam su ko defee taalibe yonentu la nit ki nekk taalibe ca jabaroot nekk matlubam kon taalibe jabaroot la taalib mooy kuy sàkku rek dafay sàkku jabaroot nit nekk taalib ca malakoot kon borom malakoot mooy matlub kon taalibe borom malakoot la nit nekk taalibe ca naasut su ko defee fa sitta fii hujubin laa xayra fii hujubin isil muhajibu mahjubun li xadaraat su ko defee nga nekk taalibe xadaraat yëpp nekk mahjub ci xadaraat yëpp léegi nag soo nekkee taalibe xadaraat yëpp àgg ci xaaxoot àgg ci laaxoot àgg ci jabaroot na léegi taalibe bàyyi laa lu la borom malakoot di wax doo sama taalibe ah te am mercurus moo gën a jafe yow am la yow parce que ñëwagoo ci sama pays te bàyyi ñam ko doon wax mooy seen sëriñ ci zaahir waaye nag nekk gut seen sëriñ ci xaaxut ci malakut moo tax mu ne fa la si yeleeku bil murid allah yaqi fa sayru hatta isa layqa biya wa askala alaya xaalowu fal yarxal ila cheikh ahla mi ni maqaman li yeen la ci taalibe bi mooy mu dox ba ak ci man parce que da nga daw dugg xaaxut dox dem laaxut dox dem kon nag doxal ba ak ci man allah iqfa bi xatta doxal xatta isa lahiq bi ba nga ak si man soo ak seen si man nag romb ma parce que romboon nga jabaroot romb ma parce que romboon nga parce que romboon na aahut kon na léegi demal parce que fii du terminus fii arrêt la yarxal ila cheikh ahla mi ni maqaman naaw suut fara xadara di jeexee loolu koy muttafaqun alayhi ñëpp ci juboo kon nag boo ñëwee ba ci bàyyi kay bàyyi nee na demal léegi da ngay gis ko naan bàyyi kenn war koo romb waaye lu tax nga romb yàlla yow yàlla la ñu war a romb yow ku dem ba romb yàlla mu ponkal mi allah akbar min kulli siin saa aajo faju mu ne demal ci yenentu nga romb yenentu mu ponkal bi ah nga dem ci Seexu Tijaan mu ponkal bi bàyyi ñëw ba ci bàyyi nee na demal ngaan ay bàyyi daa ponkal da nga am hijaab rek xamoo kuy bàyyi ah demal rek comme nañ la demal rek mu neex demal mu naqari demal rek sëriñ bee ko wax di xanaa meroon ni néew ci bàyyi demal rek su ko defee ñaan bàyyi waxut ba fa muqaddam yi lay wax yow xamoo fi bàyyi di wax bàyyi ngi wax ci hadaraat ban muqaddam moo bokk ci hadaraat yi ba nga xam ne gars yi amuñ fatu soo ko waxee ne ñu naan dañ ñoo tooñ nee na xamuñ yàlla sama sëriñ mooy doomu bàyyi diw man waxuma doomu bàyyi bi yow laa wax amoo fatu jarul dellu gannaaw man yow laa wax ah yow lañu wax yow lañ saaga nga am sama diw lañ saaga parce que boo ne amoo fatu parce que diw amu fatu amoo fatu rek parce que diw amu fatu ñaata nit ñoo ne ci Baye Niass xamuñ yàlla te Baye xam na yàlla ñaata nit ñoo ne Seexu Tijaan xamuñ yàlla te Baye xam na yàlla ñaata nit ñoo ne yonent xamuñ yàlla te Baye yonent xam na yàlla kon yow xamoo yàlla rek égal yow Baye waru xam yàlla xanaa yow da ngaa tolle sa bopp Baye yow yaa yeb Baye dëgg léegi nag kon boo ñëwee ba ci man na nga dem sëriñ bu ma ëpp maqaama lii Baye ko wax kon Baye waxul muqaddam yi Baye ngi ca hadaraat te foofu muqaddam amu fa cër moo tax Seexul Xayri bi mu ñëwee Baye dafa ñaari mbir boo ñëwee baag si man saxal lant ma dama sëriñ bu ma ëpp maqaama muy ñaari mbir déglul Seex bi mu ñëwee coow lu bëri lool Seex ne Baye haza xayru mawjud lii amul lan la amul mooy ndax Baye daa am lu ko lënt wala Baye ëpp nañ ko maqaama Seex ne haza lii xam nga haza benn lañ ko wax Seex ne haza xayru mawjud en tout cas benn bi amul waxut haza ni xayru mawjudaani ñaar yi Baye wax amul dana bii amul ñu ne ko ban mu ne Baye dara lënt ko maa askala shay'un ala cheikh Baye dara lënt ko la wax waxu Baye kenn ëpp ko maqaama de Baye dara lënt ko la wax am na ñoo xam ne dañ koy firee Baye da kenn ëpp ko maqaam Baye dara lënt ko Cheikh a ko wax ñoo ko wax Cheikh wax ko de te waxul ñaar yi amuñ su waxoon ñaar yi amuñ muy kenn ëpp maqaam Baye comme ni ko Baye waxee ak Baye dara lënt ko waaye Cheikh def ne bii amul ñu ne ko ban mu ne maa askala shay'un ala cheikh Baye dara lënt ko
dara lantu taalibe mit lu dul utal na ko solution kon Cheikh moo njëkk a wax bàyyi mooy solution ah lu tax mu ne bàyyi tëbbam ci yenentu lay bàyyi ko te yenentu tëbbam Cheikh Tidiane lay bàyyi ko Cheikh Tidiane tëbbam ci yàlla lay bàyyi ko mbiri ku xamul yàlla mënu ko firi làmbatu rek moo ciy bëri bàyyi dara lëntut ko wax na dëgg waaye nag dara lëntut bàyyi waaye boo ñëwee ba ci fii baay bi dana am lu lënt loo xam ne bàyyi du bàyyi moo la koy defal kon su ko defee léegi nag nga gis moo tax bi bàyyi ñëwee ne la yow mi am xadamu ula nekk ci fépp yàlla bi yaa nekk ci suuf adna maratib fati indana pourquoi mu wax loolu ah fépp yàlla bi te yàlla mii borom jaam yi mooy la fépp yàlla bi boo fi ne yaa ne ci suuf yaa ne ci périphérie xanaa kay yàlla moo waroon nekk université kon mbir mi teguwut ci xel waaye nag comme nanguloo jokk ci xalifa yàlla bi loo am rek baax na loo am jël comme da ngaa dëgër bopp bàyyi na la demal topp seeti xalifa yàlla nga ne maa bañ loo am jël kon yal na yàlla dimbale yal na yàlla may toofi ci zahir ak ci baatin bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wasallam